dëppoo ak ajjuma yi nga xam ne mooy ne ci biir weeru koor yi. ajjumay tey jii nag ñu am tomb buñ ko jagleel mu doon ahamiyatu tanzim fil muridiyya, maanaam importance bi nga xam ne organisation am na ko ci yoonu murid. ñu namm cee ànd ak ngeen miin te ràññee ko ci jotaayu xam-xam akum njàngale ci biir dëkk bi muy sëriñ Mbàkke Abdourahman, mu namm cee feggoo ak sëriñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar. kon jotaay yooyu dañuy wéyal ànd ko ak yéen ci teewaayu kilifa yi ak seen teewaay yéen ñi nga xam ne taamu ngeen a ànd ak ñun ci jotaay yu màgg yi. kon ndigal li ñu jotoon mooy sëriñ Mouhamadou Abdoulaye ubbil ñu jotaay bi, ñu déglu ay kàddu yi bàyyi ko ci moom, ñu doog a jox sëñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar, su ko defee mu ànd ak mbokk mi nga xam ni mooy ànd ak nun ci waxtaan yi. di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax. bismillah. taalibe yi fi teew ñu leen di nuyu leen sargal leen dalal jàmm ci jataay bi jataay xam-xam yi ñu daa def ci bisi àjjuma yi koor yi gannaaw julli àjjuma ñu sant ci teewaay bu baax a baax di dalal mbokki kilifa yi fi teew dalal borom xam-xam yi fi teew tey war na gunge ci jataay bi ñu leen dalal jàmm tey ñaan suñu borom ñu ne ko tàmbale bismillah rahmaani rahim mottalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin dajee ci ngërëm suñu borom bu gërëmee yonent bi day gërëm Allah gi gërëm bi leen ñëpp gërëm am na ci pour Cheikh Mouhamadou Mountakha ni Cheikh Mouhamadou Bachir ñoo ngi tàmbali liggéey bi te ñaan suñu borom matal ko jàmm may nu ak dégg ak topp ak teewlu te njëriñ liñ ci yaakaar suñu borom defal na ko ci nga xamante nabi sallallahu alayhi wa sallam ak shahru ramadan mubarak mukarram. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah.
bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah xaq xamdihi wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi min baadihi wa radiyallahu an abdihi xadimu rasulihi bokki tedd yi fi teew dinu teewlu ak ñu nuy teewlu ci seetaanukaay yi ak ci déglukaay yi noo ngi leen di nuyu di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen ziyaar waaye di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi di jataayu xam-xam waaye ñu di ko def ci barab bu tedd bi muy néegu yàlla waaye ñu di ko ci ëttub Cheikh Ahmadul Bachir waaye di ko def ci dëkkub Cheikhul Xadim li ne ci loolu ci ay barke yépp yàlla na ci daje waaye ñu di ko def ci tam weeru koor kon jataay bi yaakaaru na ñuy jël nuyoo bi nag di ko teg ci Cheikh Xadim Sëriñ Muntaxa mu jàll leen ñu nuyoo yooyu ci sëriñ bi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ak ñaan yi ndax lii jataay bi ab jataayama feneen fu ñu ko doon defee ab jataayama waaye bu nañ ko defee ci buntu këram itam rawatina kon ñu ngi ziyaar sëriñ bi bu baax di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool dimbali na xam-xam dalal na xel yi ñiy sàkku xam-xam yàlla na ko sama borom doolee kàttanal kon sëñ si Xadim nuyoo bi ñu ko teg sa loxo nga teg ko ci loxo sëñ mu tablaay ak bokk yi kilifa fi teew yépp ñu jot li ñu ko sëriñ bi jataay yi defe naa mos sëñ Muxtaar wax na ko dafa bokk jataay yi baaxoo def fii ci académie Minanul Baaqil Xadim bu sëriñ Basiru fii ci kër gi ñi taxawee jotaay yu mel ne weeru koor ñëwee ñuy sant borom bu baax nag ndax ku ne xam ne na nga ni daaw nii mu amee jafewoon na ngir mu amee ko waaye ci ndimbalul borom bi subhanahu wa taala jàppandi na ba ñu sëriñ bi joxe ndigal ñu taxawal nañ ko daa taxawee kon noo ngi sant borom bu baax ci loolu mu mel ni tomb bi nga xam ne mbokk yi moom lañ tànnoon ngir ñu war koo tàmbali ci aju mujj ji mi ngi jëm ci waxtaane ahamiyatu tanzim fil muridiya mooy solo soo xam ni nos bu ñuy wax tanzim nag mooy organisation ci maanaam tartib wa tadbir maanaam toftale mbir nose ko teg ko maanaam lu ne nga teg ko fa nga war a tege ci maanaam moom lañ jox ni ma amee solo ci murid gi bu ñu waxee murid gi nag mooy lislaam ndax murid gi li ko tax a jóg mooy defar lislaam liggéey lislaam rek maanaam murid tur la ci murid gi aw tur la ci lislaam rek bu ñu waxee lislaam itam aw tur la ci ak nite muy l'humanité insaniya kon luy defar ak nite luy defar diine mooy liy defar murid gi rek nu fas yéene ànd nag koo xam ni defe naa li ko bokk fa ganiyun ani taarif man muftil madina laa koy tudde nangu soo tudd sax waaye muy sëñ Bakk Abdourahman mi ñëpp xam maanaam masha Allah muy jàngalekat di imaam di kilifa diine boo xam itam xam-xamam wax dëgg yàlla ñëpp naw nañ ko ñëpp doy loon ak ñaan doon su xam dolli ko kattanal dolli ko bàyyi ko xelam kon moom lañu fas yéene ñu tënk fa jox kàddu gi di xamle ne xëy na bu jotaay bi jeexee du ñàkk lenn ci commentaire dana ci ay taxliixaat dana ci topp ci lu waxtu bi mayee rek waaye dañoo xam ne ni solos nos ak nosu ci murid gi ku ne xam na ni murid gi fi mu ne nii ci nii muy doxee te naka jekk noonu la maanaam locomotive la ci diine ji fi mu ne maanaam luy wommat day wommat man day wommat liy wommat nag mu tegu ci yoon da cay baax lool da dul mën a ñàkk moo tax xeeti thème yi di ko indi di baax
di ko waxtaane surtout ci jamono yu toll yi nga xam ni xel yi ak xol yépp ubbiku nañ ci taatan lu jëm ci wàllu xam-xam kon sëriñ bi dañu lay jox kàddu gi rek su ko defee ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu defal la tawfiix ci jataay bi tafadal mashkura jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar maa ngi leen di ndokkeel ci yiw yu bari yi daje ci jataay bi nekk ci weeru Ramadan nekk ci néegub yàlla ni ko sëriñ Mame Balla waxee nekk ci Touba nekk ci kër Cheikh Mamadou Bachir ñuy nuyu mbokk yépp tàmbalee ko ci al imam sëriñ Mouhamadou Abdullah di nuyu mbokk yi fi teew yépp waaye di siyaare bu baax Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom gën koo sàmm gën koo dëgëral gën koo dooleel mottali ay mébétam mottali ay naalam ndax su àggee rek diine jàkk su àggee yoon wi defaru yàlla na ko yàlla jàppale. ñi ngi siyaare bu baax akademiyatu minanil baqil qadim ci njiitu sëriñ Cheikh ak sëriñ Muntaqa ak mbokk yi ñu ko seqal yépp di ñaan sunu boroom dooleel leen ndax ñi ngi liggéey bu am solo ci sàmm ndono li ci tasaare xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ndigalul kilifa yi ni sëriñ Mame Balla waxee tomb bi ñu sàkku mooy ñu waxtaane am solo gu nos ak nosu am solo ci yoon wi tomb la boo xam ne nag ba ma ko mas naa koo waxtaane Daarul Muxti ci muassasatu Al Wafa ci weeru koor bu ma juumut 1332 la woon ba bag ren la ci fukki at may sant yàlla baax nag ndax bari na yi ma ci tuddoon jàpp ne lu ñu war a nos la mel ne lu ci bari sóobu nañ ko ci yoonu nos lu ci bari it bi Cheikh Mouhamad Muntaqa mii dikkee xafisahullahu taala wa raa yëg nañ ne teg na ko ci yoon woo xam ne buñ ko ci wàcciwut nosu dana am te ko lépp dana jàkk insha allah tom boobu la mbokk yi bëgg ñu waxtaan ci fàttalante ci ndax day mbir moo xam ne lii sëriñ Mame Balla wax lu am solo la ku ne ci kanam lu sooxee ci saw doxin rek jeexital ci ñi ci des te loolu la yàlla dogal sëriñ bi moo ne ci kanam loolu yàlla dogal kon lépp lu ci aju ci moom laal ko di mel ne mu war a mel dana am solo lool nos nag danañ waxtaane solo su mu am wala boog mooy lan te sëriñ Mame Balla bi muy tàmbali wax na ko mooy teg mbir yi fi ñu war a teg yi war a ànd ni ñu war a ànd yi war a jiitu yi ci war a topp ci dëgg-dëgg bu ñu doon wax nosee mbir mooy loolu nag mbir la moo xam ne mënta ñàkk diine ji
moom la indiwaale sëriñ bi it moom la soso yoon bi maanaam lu safaanoo ko nosu rek bidaa la ci yoonu sëriñ bi danañ ci ñëw insha allah kon ma jàpp ne waxtaane ko am na solo ndax bari na lu desee mel na war a mel fekk du ay jumtuwaay yu manqué wala xam-xam wala man-man waaye ñàkk noose mooy tax melu na war a mel moo tax mu jàpp ne tomb bu am njariñ la moo tax waxtaane solom nag la ñuy njëkk wax am solo gu nos am solo am na solo ndax mooy sunnatullahi fi xalqi yàlla deful dara ci fawda bind gi mu bind jaamu yàlla yi lépp ci nose la ko bindi muy xayawanaat yi ak jamaadaat yi yépp maanaam doomu aadama rek ku ko xoolee ni ko yàlla binde ni muy doxe ni muy dunde deretam ak yi mu àndal xam nañ ne nos bu jéggi dayoo la nos boo xam ne li nit ki doxee lu ci ëpp mbaa mu yées mu feeñ ci moom biddiw yi asamaan si noonu la mel weer weeg jant bi kenn ku nekk nos bi ngay dox boo ko wàccoon sebre mën nañu wax ne àdduna tukki kon àdduna ci boppam ci nos lay dox nit ñi ci ay nos lañuy dox yàlla it ci nos lay defalee mbiram te moom mooy ki nga xam ne moom lépp mooy koo xam ne laa yusalu amma yafaal li muy def kenn du ne ko lu tax waaye téewul daa teg boppam nos di nos ay mbiram lenn lu nekk mu wutul ko àpp di ko def mënoon naa jékki-jékki di bind ñëpp ndax innama amruhu ida arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun waaye téewul ba muy bind doomu aadama kenn la bind muy aadama noose ko noo xam ne ca moom bind ci moom xawa ñoom ñaar ñu mu dëggal leen ñu ànd loolu am nos la ci koo xam ne sañoon naa jékki-jékki sotteenoo ñëpp ci benn jamono ci benn barab nos la ba tey am na solo ndax lépp lu am ndam lu ñuy def mu am ndam ci àdduna ak nosa ko lal lépp lu ñuy liggéey ay nit seq ko ñu dem ba am ci lañ bëgg daa fekk ñu nos jataay bii ñu toog misaal la am na ñu ne ci ginnaaw nos ba mu mel ni mu mel ñu mën a toog di wax am ñuy déglu xëy na di jariñu te kenn du lool bu nosu amutoon dara mën naaj maanaam kon lu am egg am najaax rek nos moo ko lal moo tax mel noonu bokk na ci soloom day yombal muhimma day tax li ngay wut fi nga bëgg a jëm nga mën fa àgg ci coono yu gën a néew ak waxtu wu gën a sakkan ak nag meññet mu gën a bari loolu bokk na ci solo su nos mbir am dana tax li ngay wut boo ko nosee danga ci am lu bari mën na am loo foogutoon te doo ca daj coono bu bari te mën naa amee temps ba mu jël du bari te boo ko nosutoon mën nga caa def waxtu yu dul jeex du sotti mën nga caa def coono yu dul jeex du tax nga am la nga ci bëggoon kon lu am solo la am na solo ndax lislaam ci boppam ci nos la ko yàlla tabax mbooleem li ne ci biir lislaam ku amuk seet da nga xam ne lépp am nos la nañ tàmbulee xool jaamu yàlla julli mi ci gën a màgg lu ko gën a nosu amul yàlla da ko wutul ay waxtu boo xam ne soo julli woon te waxtu woo jotut yàgg ko julliwul yéen a yem wutal ko ab lim rakkaa julli gu ne mun la nangami rakkaa la sañoo koo yokk sañoo ko wàññi ci waxtu yi ñu ko waxee sañoo koo yokk sañoo ko wàññi sant la nga ñëw ci jàkka ji wutal la imaam joo xam ne dañ laa sant ne la donte yaa ko raw yaa ko lépp sañoo sëgg ci sëggut sañoo waxte waxut boo ko njëkkee kàmbar wala nga njëkk koo sëlmal wala nga dafa doo ko sax sa julli yàqu mbokk yi loolu mooy nos fi am leen ci ginnaaw lu mu def nga def ko ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi kon julli day jàngal am nos nga xam ne julli ni bu ñu génnee ci jàkka ji waroon nañoo xam ne seen adduna jëpp noonu la war a mel yow mën ngaa raw foofu limaan gën koo xam ne muy def waaye nag da nga topp ci ginnaawam bu la neexee bu la naqaree boo topp ci ginnaawam sa julli du baax defal négal ba mu def nga door def te it xool ni mu defee nga defee noonu loolu mooy xolub nos boo demee ci asaka du caa génne saa yu lu neex nga koy joxe wala nu la neex wala ku la neex daa am looy joxe am waxtu boo koy jox am na koy joxe bu ci benn manqué warteef woccigu la kon yàlla nos na suñu jaamu yàlla bëgg ñu jaare ci nos sunu dund
nosal ñu koor ramadaan mii weeru baraxlu loo farlu farlu boo ko wooroon taxut nga yor taxut àqi ramadaan wàcc la warteefu ramadaan du la wàcc te ramadaan ñëwul waxtu yi ñuy woore doo këlkin ne seet naa ko fukki waxtu ak ñett la damay tàmbale heure sàngam ba heure sàngam déedéet fii yàlla bëgg fi ngay tàmbale yem fi mu la yem loo nos bi àgg na ci bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal loolu ak nos la mbokk yi goo xam ne mën nañ koo gis baax a baax ci biir diine ji aj Makka nag moo gën a firndeel nosu benn barab boo xam ne ay millions yi nit ñoo fay daje di def jaamu yàlla goo xam ne ñoo ko bokk di ko def bu nosu amutoon dara du sot mbokk yi nañ jeneer bu fekkoon te ne kaaba ga dañ koy wër nu neex waaye mu wëree ko nit ñi rajaraloo fa mën nañ faa toog fukki waxtu ak nangam wala ñaar fukki waxtu ak ñeent kenn du séqi ab jéegu te it waliyaasu billaah lu ne mën na faa xam waaye li mbooloo mi bari bari nos bi tax na ñoo bokk nu ñu jóge bokk nu ñu jëm diir bu gàtt ñëpp def seeni farata loolu nosu ko waral nosu ko waral naka noonu lislaam ba ci jihaad bu ñuy xeex dañ ko nos bu jamono xat-xat ñëwee ñu mën a boole ndigal yàlla yi ak bàyyi xel jamono ja loolu am nos la bu ñu doon jihaad di xeex ba metti julli jot farata la jihaad ji farata la nos mooy tax yépp mën a sotti moo tax ñu ne nañ xaaj mbooloo mi ilimaan jiite xaaj bi benn rakka wala ñaar rakka ña ci des ne ci terrain ba di xeex bu sëlmee ñoom ñu dem fekk ñu wutu leen bu fekkee waxtu wi laaj na ko loolu am nos la boo xam ne war na ci jàng ne kon jamono ju mën a xew bu fitna dikkee it war nañoo mën a dëppale fitna jooju ak ndigal yàlla yi ñaanal baax Cheikh Mamadou Muntaxa ci taxawaay yooyu la wane bi fi mbas mi duggee nañ jaamu yàlla waaye nañ moytu loolu ak nos la fexe ba ndigalu yàlla li am waaye nag li ñuy ragal ñu mën ko moytu man si na ko boole ndax buñ ko nosee mën a nekk jëflante loolu jaamu yàlla yi dox diggante jaami ak seen borom waaye jëflante diggante nit ñi denc soxna fase soxna loolu lépp lislaam da ko nos boo xam ne buñ ci tënku woon jàmm rek ay am ci dund bi maanaam sëy yu bari yi tas ñàkk sàmm nosum lislaam moo ko waral waaye fi lislaam di jaarlu ngir takk soxna nos boobu boo ci soloo insha allahu taala boo amee soxna boo tuut kenn ci yéen génn àdduna moo leen tàggale nos bu rafet la boo xam ne li nga war a bàyyi xel lépp da nga ko bàyyi xel mooy tax doo ca jot di rëccu doo ca jot sa yaakaar di tas ndax jaar nga fi nga waroon a jaar bu tas di amit fi lislaam jaarlu ku fa jaaroon tas mën naa am bu amee lu mënta ñàkk lay doon kon nosal nañu suñu dund nosal ñu suñu jëflante ba ci bu nit faatoo alalam ji mu fi bàyyi ni ñu koy séddalee lislaam nos na ko ci anam goo xam ne mësi su ko ca jiitu di bàyyi xel lool ñi gën a aajowoo ñu ëppale ci alal bi loolu nosu yàlla la boo xam ne dañ koy jàng ne suñu adduna ji it noonu lañ ko war a nosee adduna ji it kilifteef noonu la mel borom bi indi nañ ci adduna am lu fi nekk luñ bokk ngir nag bu ko nit bokkee ñépp mbooloo bokkee ngir ñu mën ko bokk jariñoo faaw dañ koy nos am ko jiitu di digg la ñuy topp moo tax suñu borom santaane am kilifa yaa ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum di am kilifa ñuy jiite ñuy topp ci seen ginnaaw waaye bu loolu amutoon bu mbir nekkee ni ñëpp soxla ko ñëpp daw jëm ca mën naa am kenn du ci jot kon noso tax ñu mën a jariñoo mbir yi mën a ànd di dund ci kaw suuf ba tax yàlla kilifteef ñor ko lool yonent bi salaam nee na na ngeen dégg ndigal te di ko topp ak ku leen mën a jiite lu mu xeebu ci seen i gët waaye mooy seen jiit fii ak digalu leen lu yàlla tere ànd leen ak moom aleykum bi sam'i wa taa wa in ta'ammara aleykum abd wax ne ñetti nit bu ñu àndoon di tukki ñetti nit nañ jël kenn def ko amir mu jiite yoon di digle di tere lu ñu def laaj ko xalaat mooy mu joxe xalaat ida kuntum thalathatan fa amiru ahadakum kon mel na ne lislaam mu fenn fu mu bëgg ak désordre li ñuy wax fawda nga xam ne kenn doon dara lu waay bëgg daman ko def ñetti nit ñu àndi tukki na am ku nekk njiitu yoon wi booy génn na nga ko tàggu boo dikkee ne ko ñëw naa loo bëgg a def laaj ko ci xalaat
bu la ci waxee nga def ndigal la loolu mooy kilifteef kon rawatina kër rawatina mbooloo mu ànd rawatina ab dëkk rawatina am réew mënuñu ñàkk kilifa ndax xëtt ab nos la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni woon muy jëmmal si ndigalu yàlla yi ci nos mbiram la ko tegoon woote bi da koo nosoon ba muy gàddaay da koo nos ba mu nekkee Madina dafa nos léppam da koo nosoon ndax ci nos ci la mbir di sottee gàddaay yonent bi salaam jóge Madina jóge Makka dem Madina bu nosu wutoon nosu gu tegu ci yoon mën naa am du am ndam waaye pexe yam ko booleel jaar fi war a jaar dañuy nett ci séeréne xëyul rek jóg daal di wuti Madina mel ne Touba mu jëm Darou Moukhty wala mu jëm Louga daa sóobu yoonu njaareem ba sori door a jàdd nag nday jooram wéy loolu am nos la fexe ba tësay say noonu fexe yi ñu lay laal mën cee mucc ba dem ci jàmm loolu it jàngal nañu ko ci siira ak gàddaayam gu sell googu ak ni mu doon jëflanteeg nit ñi àdduna gi it dañoo sant ñu nos ko maanaam suñu dëkkuwaay yi ñuy dëkk bu fekkoon te ne maanaam da ngay ñëw ci dëkk bi rek foo fu neex waaye samp këram dund ga dana naqari lool de waaye dañoo xotti ay mbedd kër yi am fu mu tàmbalee am fu mu yem bàyyi ay pénc ngir daara ngir fajukaay ngir jaamukaay yàlla ngir ay ja loolu nos la buy tax ñu mën a dund ci jàmm waaye su yooyu dañoon tey dund gu karaj la ñuy dund barab yi mu amut dund gu naqari moo fa nekk ndax ñàkk nos tey yoon yu ñu jaar di dox bu fekkoon dañ ne yoon wi dañ ko def ba mu njëkk waaye nu neex waaye nga ci jaare mën nañoo yendu fii kenn du dem kenn du dikk waaye dañoo nos yoon wi kuy dox na nga jaar sa wetu ndeyjoor kii dem kii dikk jaar wetu càmmooñ luñ bari bari kenn du laal sa morom saa bu ngeen gisee jafe-jafe am ci tëli bi dañoo wàcc nos bi dangaa jaar fa wër te jaar wala ñun la fii kat daa am lu fi ne ba boo fi daw dawal ndànk ndax doo seen sa kanam lu bari wala bu fi doublé oto nga xëtt nos ba jaay yi am waaye ñaare néew na jaay yi di am te du xëtt ab nos moo ko sabab kon mbokk yi loolu mel na ne day wane ne nosu lu am solo la ci àdduna ci boppam dana taxit bu ay aajo dajee ñu mën a xool bi gën a yitteel ñàkk nos dana waral sàggane ay awluwiya dangay gis barab boo xam ne dañuy tabari jàkk rek koñ bu ne ñu dafa jàkk boo doon wàññi dafa nekk ci daara du bari te ñiy jóge ci daara yi ñoo mën a def ci jàkk ji lu jàkk kon jiital daara ci jàkk mu ëpp solo waaye loolu ci nos lay amee kër yëpp ñu dëkki ko bàyyiwuñ benn espace bu dëkk bi mën a noyee loolu ñàkk nos la bu tartan amee danañ xam ne bàyyi yu xëtt nos bi war bokk na ci waral na jafe-jafe dund gi kon loolu it dañ ci jàng yu baree bari loolu mbokk yi lenn la ci wane solo soo xam ne nosu am na ko solo ci diine am ko solo ci àdduna ci boppam loo fi gis rek ñu mën koo jariñoo dañ koo nos teg ko ci aw yoon loolu nag ku ne ci noonu war na koo jaf yitteem tàggatu ci ndax lu ñuy tàggatu la boo ci xasee tàggatu foo mën a nekk yow bu nit ñi nosu da nga nosu day gis léeg-léeg daje yoo xam ne ñi yàlla tàggat ci loolu bu nit ñey raj-raj looy doo leen seen mukk dañuy nosu tegu ci yoon loolu nag li tax mat a waxtaane mbokk yi suñ fii dafa am loo xam ne dinaa ko faral di wax ci daara ji dongo yi ni ñun waa Sénégal jàngoro yi buuxante bëgg buuxante suñu jàngoro la te mooy safaanu nosu na bëgg buuxante mooy lan benn bunta ngi nii boo xam dañoo war a dugg ci biir ñëpp kenn ku ne jàpp ne yaa war a njëkk a dugg ñàkk nos lay ñëw benn barab mi boo xam ne ab lim bu néew ci ay nit ñoo fa xaj kenn ku ne jàpp ne ña cay nekk ca nga war a bokk moo tax jataay yi dañuy jógu rek yàlla tere bu leneen xewoon ñu war a jóg mucc dana jafe te li baaxoon jataay yu mel yépp di am ay yoon woo xam ne ku bëgg a jóg doo joggi kenn doo jaar ci ko kenn doo yàqal dara kenn waaye dafa mel ne ñu bëgg buuxante lañ ci fépp dañuy buuxante te li koy waral dañuy ne ci barab ñu waxtaan ba noppi dinañ jóg ki gënoon a sori fu mu toog mooy bëgg a njëkk génn loolu bu amee rek nos xët te it boo gëstoo ba gëstu ko it bu njëkkee génn yi wutiwul daanaka
mënoon naa toog ba ñi ko jiitu ñëpp génn mu génn ndànk ay dàllam du réer boobu du xottiku daraam du sikk te mu àgg ci jàmm waaye day mel dal mujj ci barab bi dal am na lu ci nekk dara jarulu ko loolu bëgg bu xonte la ci jàngoro yi ñu war a jéem a saafara gone yar leen ci la am na nit ñoo xam ne doo leen ci mës a seet barab bu ñu nekk dañuy toog ba ñëpp jóg ñu dog ndànk te it fañ jëm kenn du leen fa jiitu ñaare kon jëru bëgg boo xonte àgg na ci télé bii day gis koo xam ne xel yi mi daw doxiwul seen soxla su ko jar day àgg rek toog mënoon naa daw ndànk noppal yaramam noppal otoom noppal nit ñi mi romb bu àgg ci jàmm kon yooyu buñ jëfandikoo am nosu bàyyi ko xel dana ñu dimbale bu baax a baax mbokk yi te loolu nag Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon wax naa sànq ne lépp lu safaanoo ko nosu du mbirum Sëñ Tuubaa dafa nosoon léppam ndax daa gi xamoon gëmoon ne nosu ci diin la bokk tàmbalee ko ci ba mu dikkee jamono yàlla jox ko ndigal mu woote dañoon dafa nosu woote bi tàmbalee fi war a tàmbalee mooy jàngal nit ñi yee leen yar leen mu wut ay téere yuy jàng waajal ay sëñ daara yu leen di jàngal waajal ay barab yu ñu leen di jàngale lenn lu nekk fawda nekkutoon ci am jàngale kon dafa nosoon léppam te lu ci nekk fa mu ko waaje mooy fa gën barab yi mu tànnoon ngir jàng mooy barab yi gën jàngalekat yi mu tànnoon ngir jàngale ñoo ñi gën ndax ñoo mat lañ leen doye programme bi mu tegoo ni mooy bi gën ndax moom la jamono gënoon soxla gën ko aajo woo tànnal ñu it bu ñuy jàng lan moo gën a yey ci jiital lan lañu war a gën a fonk loolu am nos la ndax bagage yu bari ñoo fi dajaloo xëy na jot ci yëpp du yomb waaye ñu wax la yi gën ba nga tàmbulee ca foo mën a yem fa noonu la woon tarbiya wut ay daara yoo xam ne dañ fay jàngale alquran ak daara yoo xam ne dañ fay jàngale xam-xam ak daara yoo xam ne dañ fay tarbiya ci biir tarbiya gi it ñi wuute xaala seen biir day wuute ñi toll ci tarbiya kese samp ñu kër duñ jaxasoog ñi samp kër ñu toll jàng alquran àggaguñ ci tarbiya duñ jaxasoog ñu yoosu foofa mooy ñenn ñu ne ñu teg leen fa ñu war a tegu di def ca ñoom lañ ca war a def loolu lu sëriñ bi indi woon radiyallahu taala anhu nosoon lool it ay dëkkuwaayam mën naa wax ne ñi ko jiitu ci nos dëkkuwaay taarix xamuñ ko dëkkuwaay boo xam ne boo dikkee dañuy ber boroom kër gi kilifa gi fi muy nekk ber soxna yi fi ñuy nekk ber dongo yi fi ñuy nekk ber gan ñi fi ñuy nekk day am keesug sëñ bi keesug jigéen ñi keesug dongo yi keesug gan ñi ndax am na ci ñoo xam ne seenu war jaxasoo gënul ci ñoom ñenn ñu nekk di yam fa ñu war a yam la war ci ñoom bu jotee ñu def ko ci ñoom loolu bokk na ci li sëriñ bi jàngale woon nose woon ko ay këram waaye am ay kër yoo xam ne it ci mën a nosam kër yu ne daa am lu mu ko doon jagleel Touba moo doon kër gu mag gi waaye xam nañ ne fii Daarul Minan kër la woon daan na fi ñëw am lu mu fi def si Daarul Rahman fii sëriñ Soy bu nekk kër la woon Daarul Quddus kër la woon Cheikh Mamadou Moustapha gi fu ci nekk am na lu ko sëñ bi jagleeloon loolu am nos la am waxtu yoo xam ne bu jotee fa la koy defi loolu am nos la waaye bokk na ci am mën a nosam it bàyyi xel diine ci léppam maanaam ñi sëriñ bi yaroon seeni dëkkuwaay saa yu duggee seen néeg booy julli xibla da nga ko daal di xam ci saasa dañ doon def dëkkuwaay yëpp jublu xibla nga xam ne nu kër gi mën a bindoo bu ñuy defar seeni néeg moom dañuy fexe ba néeg bi xibla lay jublu booy bunt booy julli rek jëru ngay laaj kenn ana xibla dëkk yi noonu lañ ko doon sànce day jublu xibla jàkka ji ne ci digg bi borom kër gi wuuf ko ay mbokkam wër ko loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey bu yaatu donte am na fi loo xam ne mi ngi fi woon it waaye bu mu dikkee nos na ko gën koo dëppale ak diine ba nga xam ne tey dëkk boo dem ci dëkk sëñ Tuubaa yi doone ana kër sëñ bi bañ wàccagul nos bi kenn du laaj fan mooy kër sëñ bi kër yi wër kër gi mën ngaa xam ne ñii lii lañ doon ci sëriñ bi loolu am nos la boo xam ne am na njariñ lool ci koo xam ne da ngay dox te bëgg a lijjantiku bu gaaw noonu la nose woon it xidma bi majaalaat yépp mu am ci ñuy xidma ndax yépp la nit ñi soxla fexe ba fenn fu am ñu fa ne di liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi ci foofu am ñuy jàngale am ñuy yare am ñuy faje am ñuy dundule am ñuy yeete di laa biiri nit ñi kon fenn fu nekk waajaloon na
nos ko ba nga xam ne nii lañ fa soxla lépp mën na fa am. ba tey taalif ay téeréem boo ko xoolee xam ne lépp da ko nos. taalif nos ak dundam bokk na ci nos bi li mu waxoon ne at mi da koo séddale ñaari xaaj juróom benn weer yi mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn weer yi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal tàmbalee muharram ba jumaadal axira da ci tagg yonent bi li tàmbalee rajab ba mujjug zulhijja da ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu am nos la. noonu la ñu nosal dund gi ba muy bëgg tabax lu jumaay Tuubaa mu ne nañ bopp bu leen joxee ñaar fukk juróom-ñett loolu bariwutoon amoon na benn ci seexam yi ñoo xam ne mënoon nañoo tabax jumaa ji waaye nos la bëggoon ba nga xam ne bu liggéey yàlla jotee kenn du ne bokkuma ca ñëpp war a am yiw kon néew ak bari du ci am solo ki barle ak ki néewle du feeñ ci moom su boobaa ñëpp ay jariñu kenn du lool mu tegal ñu ci yoon woo xam ne bu ñu ko wàccut insha allah taala kenn du ñu jiitu kenn du ñu dimbalee dañuy jiitu. loolu sëriñ bi wane na ci ay bind yu bare bari yoo xam ne jëmmal na ko ci bari jëmmal na ko ci ak dundam jëmmal ko ci ñoñam ba fi barab yi mu nekkoon ak ñoñam ñi mu yaroon ba noppi ci ñoom ñi samp ay dëkk foofa dem rek xam ne la lay sëñ bi yaroon ña ngi ca bu baax a baax ma ngay meññ la war a meññ nga xam ne barab bi kenn du fi nekk insaan koo xam ne aw kal la ngay doon koo gis rek am na lu am na fu mu féete ak fu am njëriñ ndax am na lu lay def loo xam yaa ko man dañ la ciy def yow itam da nga yëg ne yaa ngi xidma ndax ci nga bokk waaye amul ñoo xam ne ñoom rek ñoo man ña di joxe ñenn ñi da nga du nangu ñëppay joxe ñëppay jël boobaa kenn du wax sama morom maa la gën kenn du wax sama morom maa la féete nangam da ngay yëg ne aw yaram ngeen wuy ànd di dund bu ci wenn manqué ñëpp loru loolu la ñu si jàngaloon nos ko nos boo xam ne radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal muy loo xam ne nag dañ ko dafa aaja ñu téye ko sàmm dëgg la am na ci lu ñu sàmm waaye am na ci loo xam ne nag mel na ne mi ngi ruur kon yoonu murit soxla na nos Cheikh Mamadou Mountakha mi liggéey na ci liggéey bu am solo yenn yi mu sofe ko ci la ay kilifaam tàmbali woon ndax yu bare bari la bi ci jiitu daa ko wax mooy xilaaf ak sëriñ bi nekkal fi sëriñ bi liggéey féetu ko kaw jàpp nañ ni tey ki ëpp ku nit ñi di soxla mooy Cheikh Mamadou Mountakha ndax mooy sëriñ Touba taalibe yi soxla ko jullit ñi soxla ko nit yi àdduna yi soxla ko kon àdduna ko soxla kooku nag nosal ko waxtoom dana am solo lool waaye da ngay seetlu ne saa bu génnee barab bi muy toog la fay dajaloo ci nit day ëpp mbooloo buñ toog bokk toog benn barab ñëpp soxla sëriñ bi ñëpp bëgg koo waxandoo seen soxla ci benn jotaay mënta sotti ñëpp di waxit nit ñi jariñu mënta nekk te léeg-léeg sax nag day mel ne ñi ñu sant ñu nos ñoo yàqu nos bi ndax bu mbooloo taxawee ku ne naan noppi leen coow yi gën a bari waaye day mel ni dañuy organiser waaye dañuy yàq fekk bopp loolu it jàpp naa ne dimbulee sëriñ bi ci nosal ko mu mën a jaxasoog nit ñi mën a jokkoo ak ñoom ci dal ci jàppandi lu ñu war la ñun ñëpp waaye su ne tëll fii kenn ku ne jàpp ne kenn warula caa jiitu loolu ñàkk nos la su génnee ñëpp di yuuxu loolu yoon wi xamu ko bokk yi dañu xamoon sëriñ bi day génn ñëpp ne teg ka anna ala ruusihim at-tayr ku sëñ bi ne diw fi nga toog ngay toog xam ne ndigal mooy nga ne ci li na sant fii goowuñ la ñëw nekk gud ndigal ci yow amagul njariñ ci yow dafa mel ne nag bokk na ci nos bi tàmbalee xët fu ñu seeni sëñ bi rek ñëpp màbbuuti ko da ngay dem ba àgg wutoo fa dara fekk yaa ngi booyal aw sas woo xam ne fa nga nekkoon am nga loo fay liggéey loo xam ne kenn wutuwu la fa boo ko bàyyee ginnaawal ko kenn ko jariñoo kon nañu dimbali sëriñ bi ci nos jokkoo gi muy jokkoo nit ñi ba kilifa gu dikk mën a wax ak moom wax ju dal mën a wax ak moom ni mu ko bëggee ndax ku ne xam ne yitte ju kawe ji mu am bëgg a jox ñëpp seen àq boo ko boolee mbooloo moo xam ne ñëpp ñu ngi la tiim ku ne di wax fu fukki nit war a nekk fanweeri nit ne fa dara du lijjanti ko mbokk yi kon soxla nañ ko nos loolu ñun nag ñoo ko mën a def bokk na ci li ko waral sëñ bi kilifa soxla sëñ bi ànd ak mbooloo mi jàpp ne seen kilifa dugg dañu fa war a dugg
ñun ñëpp xam nañ ne du noonu. mën nañoo gunge sëñ bi ba ci bunt bi kay ñu xaar ko mu gis kilifaam bu génnee ñu ànd ak moom dem buñ ko joxee ndigal mu jot li ñu ko waaye faaw ñu àgg bu sëñ bi toogee ñu toog ci wetam ku toog dootoo bëgg a jóg loolu nos bu yàqu la mbokk yi. Sëriñ Tuubaa tegewutoon ay mbiram noonu kon waruñoo ñongu ñun ñi ko fi nekkal ñuy jëflante ñoom ci lu wuuteeg nam doon doxe soxla nañ ko ñu nosal am njàng loolu waxoon naa ko boobu waaye ma ngi sant yàlla baax a baax bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwee fekk ay waajuram naaloon fi ay naal ak i kilifaam mu ñëw def yitteem ci àggale naal yooyu ndax bari na lu ñuy wax nii di ko jàmbat ci nos yeeg yi ñuy wax ni yëpp bu mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim bii noppee insha allahu taala te dana noppi bu soobee yàlla ci ba dana saafara ko ndax ëmb na nosaala yooyu yëpp insha allahu taala kon na ñëpp ñaan mu àgg Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko ànd ko taalib yi lu yàgg bu baax jàpp naa ne lu baree bari dootuñ toogat di waxtaane tomb yi xanaa jàpp ne lu nekkoon asbaha fi xabari kaana li doon nangam sangam mosoon na fee xew ay jamono waaye ab minbar la boo xam ne lu baree bari mën nañ ci taa jaare defar ko te sëriñ baa ngi ci yoonu teg ko ci ay loxo yu wóoru ñu ci liggéey bu am solo loolu moom jàpp naa ne jërte guddal ndax am nañ ci yaakaar programme yi ñu war a jàngale kilifa yi fi teew bari na ci loo xam ne ci seen loxo la nekk ña ngi koy saytu na mu waree liggéey ba ña ngi koy liggéey bu noppee insha allahu taala njàngum Tuubaa ak murit gi wala réew mi ku soxla xam-xamu diine bu tegu ci yoon xam-xam boo xam ne bu noppee dana liggéey bu am njariñ nit ki mën a sàmm ngorom mën a sàmm diineem insha allahu taala danañ ko am ubbi ko ci àdduna mën a yóbbu njàngaleem sëriñ bi fépp jox ko ñu ko soxla woo ñëpp ko aajowoo waaye am na ñoo wax ba tey xamuñ ni sëriñ bi am na loolu nag daara ji mel na ne taxaw na ngir sottal ko kon yàlla na àgg te yàlla nañ ko muurloo loolu soxla nañ fa bu baax a baax waaye soxla nañ ba tey nag ku ñu nosal suñuy jàkka yi bari na loolu ci dëkk bi am na solo lool waaye nag laaj na nos ba ña fa war a ne di fa ne di def lañ war a def waaye jàkka ji it nag ñu di ko def fu ñu ko war a def te nos mooy tax loolu am nga xam ne tey ku bëgg a jàkka am nga ñooy dem jox la ndigal bala ñu laa jox ndigal dañ xool fi nga bëgg a def jàkka ji ndax jàkkaa fa yàlla wala leneen fa yàlla ndax nit ñi moom lu baax lañ bëgg rek boo leen ne jàkka di baax na fi waaye ginnaaw jàkka sa réew fi wala du aajo fii mën nga fay def daara wala mën nga def ab fajukaay yaakaar naa mu ëpp njariñ su boobaa day doon aw yiw rek ndax ñii def yëpp sadaqa jaaree lañ bëgg yiw fi des lañ bëgg seen ginnaaw te yooyu yëpp nag ay yiw des la kon buñ ko nosee danañ ko gën a mën a jariñoo dana taxit jàkka ji bu taxawee doon jàkka bi maanaal kalima ñu fay jaamu yàlla di fa dundal diine di fa dund diine waaye am na jàkka yoo xam ne tey julleeg sëlmal kese lañ koy def te jàkka nag doon loolu dong jàkka yéen isa moo doonoon lépp moo doonoon majlis shura ba moo doonoon fa ñuy waxtaanee bu ñuy dem ca guerre ba moo doonoon fa ñuy dimbalee fuqaraayu masaakiin yi moo doonoon fatu dalukaayu gan ñeeg doxandéem yi moo doonoon loolu war na mën a delsi bu ñu nosee jàkka yi teg ko ci ay loxo yu wóor nos sunu armeel yi nga xam ne ku génn àdduna fa la lay yóbbu ay jéego am na ci masha allah waaye bëgg naa mu gën a nosu ni ñu ubbee armeel yi teg ko ci yoon fi ne loolu baax na tere ko yu bari yoo xam ne doon gàllankoor waaye ba tey nag boo duggee ci armeel léeg-léeg takkusaan mën ngaa toog diir bu gàtt ñu jullee fa fukki néew yoo xam ne duñu bokk ilimaan ju leen di jullee kenn duñu bokk sama morom te néew yi dañuy toog di xaar kilifa ñëw di jullee néew ñu daal di am kuñ berfee ne kee bokku ci ki ko war a jullee ñëwagul moom loolu du nos mbokk yi man nañu am ilimaan yoo xam ne wut ay waxtu ñu xam ne waxtu sàngam ak sàngam ak sàngam ci bis bi ilimaan dana ñëw ku fi nekk ci néew mu jullee la sëñ bi ko fi teg kon sëñ bi la fa nekkal ku mu jullee mën nañoo rafet njort ci moom ndax sëñ bi du tànn ku yées su boobaa ñëpp ay noppul danañ mucc it ñi nga xam ne ay zuruf moo leen imposé ñu julleem néew te mënuñ ko wala boog buñ ko mënee ñemewuñ ko te li muy wax nii yéen a mu gën a xam am na ñu jullee néew te mënuñ ko am na ñu jullee néew te ñemewuñ ko bu sëñ bi tànnee ilimaan nag kenn du sañ wax ne maay jullee néew bi kenn du ne sama néew diw koy jullee su boobaa danañ noppalu danañ mucc it ci ñaar
jullee néew ci waxtu wu ñuy tere mbaa rob néew ci waxtu wu ñuy tere. mbokk yi yëpp islaam nee na bu jant bi langee dañuy tere ku fi jullee néew, dañuy tere ku fi rob ab néew bu jant bi langee. te loolu léeg-léeg nit négaté yi dana tax ñu yeex koo jullee ba buñ ko jullee ci waxtu bu baax sax nag, waaye rob ba moom faaw bala ñoo noppi timis jege te boo rob nañ ko ci waxtu wu ñuy tere. te saxaaba yi ñoo waxoon ne bu jant bi lang dañ ñuy tere jullee fi néew ak rob ko fi. loolu nag nosay mën a tax imam joo xam ne moom day wax ne la bu 5h30 jotee dinaa ñëw jullee néew yëpp, mën nañ koo jullee rob ko balaa 6h a jot ñëpp ñu rob ko ñu dem seen yoon. boobaa ñu moytu waxtu yi ñuy tere, ndax lii sëriñ Mame Balla wax léegi am na solo. lu ñu fi gis rek day jàpp ne noonu la. am na ñoo xam ne saa bu ñu gisoon ñu def fii waxtu wu ñu jullee néew rek fu ñu demee seen dëkk ñoom la ñu def, ñoo xam ne fekk dem naa Tuubaa ñu koy def, kon noonu la. kon laaj na nos ba nga xam ne li ñuy tere du ñu dal. alhamdulilah nosu fii ni ñuy denc am na solo moom. néew bu fi ñëwee ñu teg ko ci ay loxo di waa daayira Muqaddamatul Xidma ñu leen ndokkeel ci loolu, sëriñ bi jox leen ndigalul néew bu fi dikk bala ñu laa denc danañ xam yow kan, kay di wóor ngay joxe ñu xam yow kan ak lu la faat ginnaaw yàlla. loolu am solo la, dana tax ñu muccal nit ñi nga xam ne ñu diine sawarut ñoom la ñu bëgg a làqutu andi si leen Tuubaa. léeg-léeg ngeen dégg ku rocc ko bëgg fay rob nit ci yu mel noonu, wala ku rey nit bëgg ko gaaw denc génn ci làqutu. yépp am na njariñ, waaye nañ ci mot na fexe ba jullee gi nag tegwaat ci yoonu itam, boobaa dana tax mu gën a am solo. waaye soxla nañ it ku ñu nosal mbokk yi suñuy xasida taalifi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lépp njariñ la, lépp leer la, lépp yiw la, kenn ku nekk na nga koy def. te jàpp naa ne wurtu demee noonu, war naa tege ci loxo ñu xam xasida yi ñu war a jàng ak niñ ko war a jànge. am na ñuy góorgóor lu baax nag di dafa yitte ci bëgg nit ñi jàng xasida yi njàng mu tegu ci yoon, waaye nag góorgóorlu ñenn nit la. ñooñu bu ñu leen dooleele Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ci bunt bu am solo, tànn ak lenn ci njabootam di leen toppaloo xasida yi ngir di ko móol. sëriñ Cheikh Fatma ak sëriñ Khalil bokk nañ ci ñi saytu lool, lu am solo la. waaye mën naa gën a yaatu nag ba nga xam dañu am ndigalul balaa xasida génnati na jaar ci ñoom. boobaa danañ mucc ci ku fortaatu ay bind jekki-jekki rek ne dama bëgg xasida goo xam ne dañ koy tënke sa yaqulu sufahaaw for aw bëy wu tàmbalee siin wu tàmbalee yaa wu tàmbalee xaaf daal di jekki-jekki génne ko ni sëriñ bay def xasida gii. xasida gu yees la goo xam ne day door a génn fekk moom moo ko dajale. dëgg la bayiti sëriñ bee de, waaye sëriñ bi toftale bu ko noonu. loolu mu ngi ci xasida yi mbokk yi ay nit a ngi koy def, te bu nosu woon loolu lépp du amati. xasida gu caché kuréel googu nekkut dañuy jàpp ne jarul yoon. yenn yi nga xam ne nit day rafet loxo rek daal di bind, te nag mbir mi xam-xam la, xam-xam la. rafet loxo doyu ji, sama bàyyi bindkatu xasida la woon doyu ji, man jàngkatu xasida la doyu ji. ba ci niñ koy jàngee jekk-jekk rek fent ab daaj nga xam ne bu ngeen seetloo fi mu ne daaj yi day nekk ala xisaabi maanaa yi. te li baaxoon ñu jàng xasida ci anam goo xam ne ku dégg njàng mi xam li borom di wax. te loolu mën nañoo sos ay daaj yoo xam ne dana mel noonu. ñun daaj yi miin nañ ko, xam nañ ko, waaye am naar wala keneen ab jullit boo xam ne bokkut ci noonu daa soxla xam li ngay jàng lu mu doon. dem naa ci barab ñuy melal murid ne ñoom daal saa buñ naanee seen ñoll mu ñuul moomu dañuy fanaane yuuxu, jàpp nañu li ñu jàng ay yuuxu la. jàpp naa ne nag waroon nañoo mën a nos ba nga xam ne njàng mi day tegu ci yoon, gën a tegu ci yoon, di jàng lu wér, di jàng lu leer. ndax ab risaala la. sëriñ bi li muy wax ni du daaj bi rek ak yëkkati kàddu gu xumb gi, waaye ay wax la yu ñu war a dégg yoo xam ne foo koy yëkkati nit ñi dañ la war a déglu. te wallaahi nit dégg nañ jàng xasida mu daanu ab jël, bu xamoon la sëriñ bay wax jël ba dana gën a metti. daaj bu neex bi rek moo ko daanee, fekk maanaam weesu na foofu. loolu it jàpp naa ne am na solo ñu daaju jàng ñu kon soxla nañ ko ñu nosalit suñuy asaka. murid yaa ngi góorgóorlu di génne asaka, waaye dese naa nosu na. léeg-léeg it am ay kuréel yu góorgóorlu samp dara, waaye yooyu mbiri kilifteef la mbokk yi.
bu yemee ci ay coobarewu rek mën naa bañ a jariñ li mu war a jariñ. nit a ngi génne asaka nam ko génnee du nii mu jàpp ne wàcc na ko te wàccu nit a ngi génn asaka jox ko koo xam ne waru ko koo jox jàpp ne wàcc na ko te wàccu ko te asaka ngir mu wàcc la da nga koy génnee na nga ko war a génnee jox ko ki nga ko war a jox mu door la wàcc. am na ñoo xam ne dañuy génne asaka dem jënd ko ceeb séddale ko nit ñi asaka alali jàmbur la ku la joxe loo ku la ko jëndloo ceeb ku la wax ne la borom ceeb mooy aajom ji gën a ñor ci moom bu dee xaalis génneel xaalis jox borom loolu nag bu amoon luñ nos kuréel ga dana ko mën a saytu. Touba ca kanam ñu ngi leen di ziar mel na ne am nañ ci ay jéego ñu ci dox waaye jàpp naa ne yu am solo yooyu yëpp bu nosoo ba tegu ci yoon diine dana jariñu nit ñi jariñu te lor du am waaye ay jaamu yàlla la yoo xam ne mbokk yi dañoo war a dimbale nit ñi ngir ñu dafe ko nu yàlla bëgg ba mën a jëriñ waaye am na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax lool at mu jot ñu génne asaka ndeysaan waaye ndeysaan asaka wàccagu leen ba tey ndax nañ koy génne du nii wala boog nañ koy jox du ñooña te réer nag du ngànt fa kanam yàlla boo liggéey loolu mat naa bàyyi xel mbokk yi. soxla nañu it ku ñu nosal suñuy daayira li ñu am ci yoonu ci ay daayira bari na lool mën na am njariñ lool nag ndax mbooloo jullit bokk pas-pas dajaloo di dimbalante ndax mbooloo mu ne ñi defar àdduna ca mooy ñi xam ak ñi am ak ñi man ñetti nit ñu yor àdduna saa bu mbooloo amee rek am na ñu xam am na ñu am na ñu man ñooñu nag lu ñu song daan ko waaye ci kaw nag ñu nos kenn ku ne jox la wàccuwaay fa nga mënee ñu jiitale la fa. bu xalaat jotee ñu woo falasifa yi ñoom sëñ kokk ñoom xalaat loo leen waaye bu laaj alal jotee ñu wuti borom alal yi jox leen bu jëf jotee ñu wuti borom kàttan yi jëf loo leen loolu mooy tax liggéey bi sont kon nos daayira yi ñi war a jiitu du jiite bañ a doon ay moomeel yoo xam ne kuñ folle rek nga mer bu jiitu daayira bu ñu la follee rek nga mer daal di créer beneen loolu it jàpp naa ne bu nosu amoon danañ mucc ci loolu bi ci desit bari na lu ñuy def lu am njariñ fekk am na ay awlawiyaat duñu sàggane dañuy dajaloo ci barab waroon a mën a dimbale taalibe yi ñu xam seen diine gën a xam sëriñ bi danañ góorgóorlu dajale alal ji lu jeex waaye ña koy dajale jéemuñ dara ci seen diine te sëriñ bi nag loolu gën a lu sëriñ bi moom li ko gën a ñor mooy nit ñi nañ xam seen diine mën a jaamu yàlla kon daayira bi ne dafa yitteem bokk ci programme moom am programme culturel boo xam ne dañuy jàng di yare di dajale at yéene di joxe yooyu bu nos amee incha allah taala am ay jëwriñ danañ ko mën a taxaw waaye nosool ñu suñu kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay barab la yoo xam ne maanaam yu ko ëpp solo xamee su bala nga ko xam rek nga génn réew mi tumuraan fii la ñuy woyofale waaye ku génn bitim réew doon ab doxandéem léegi génnoon sa yitte mooy ànd ndax kër sëñ Tuubaa am na fi kër goo xam ne boo dëkkee ñu dalal la teral la booy dem ñu jox la addiya kenn doo laaj yow kan waaye loolu nag bu nosoo ba nosu dana am jariñ loolu ndax danañ mën a fexe ba la fa war a am lépp ne fa ñu teg fa ay ndaw yoo xam ne dañ leen di jàngal diine bañ xam ko jàngal leen tasawuf ba mu leer leen ñu di ko dund waaye làkk ya waa réew may làkk ñu tàggal leen te bañ man di woote maanaam ba tey jii mbokk yi murid bi ni ñu yokkoo mooy lan mooy bi tanaasul dañuy ci suñ biir rek la ñu yokkoo jàpp naa nag sëriñ bi li ko taxoon a jóg war naa doon geneen yokk mooy yokk mbooloo muy jóge feneen mu bari dugg si loolu la ko waral nag mooy ñooñu nga xam seeni làkk xam seeni aada yóbbu fa wooteeb sëriñ bi akum jàngale di ko fa tasaare nos ko ba nga xam ne at mu jot mën nga ne mbooloo danañ fa tuubee waaye lépp ci suñu jotaay ñunu neen ñooy daje di waxtaane mbaaxu sëñ bi am na njariñ lool danañu dëgër waaye nag yokku wooteeb sëriñ bi it am na solo te bokk na ci li koy waral bu ñu ko nosoon tàggat ay ndaw ci làkk yi àdduna yëpp ginnaaw bu ñu leen tàggatee ci njàngaleem sëriñ bi yebal leen ci àdduna yëpp fu ñu dem nag nekk fa di woote nekk ci kër Sëriñ Tuubaa yooyu def ko ay centre culturel ni mu nekk ay centre social ñu fay dimbale nit ñi ci deyni àdduna di fi dindi ci wàllu ruux waaye di fa woote di fa tasaare njàngaleem sëriñ bi ndax ku ko xam moom da nga ko bëgg te ku ko bëgg da nga ci dugg te loolu aw yu rek la loolu yi jàpp naa ne lu ñu soxla la mbokk yi lool ci biir réew mi ak bitim réew na tey bari na ay kër Sëriñ Tuubaa ci réew mi ba fa demee sa xol day sedd ay nit ñoo fa ñëw ñoo xam ne ay commerçant lañ ñu ngi xëy di liggéey de
waaye bu timisee seen ab xalqa buy jàngale majaalis ñu la ñuy am. fi Ziguinchor dem naa fa bis fekk fa gone yu jàmbaare nga xam ne saa bu ñu wàccee timis ba 10 heures ci guddi dañuy joxe ay bind di jàngale téere yëpp bu ñu xëyee dem liggéey. loolu bu nosoo woon am ne ci ay loxo am programme lii sëriñ bi tër ci daaraam ji la ca mën a àgg fa woon yóbbu ko fa insha allahu taala da nga gis mbooloo yu du jeex ci gox yu ne ñu fàqe fa ñu ne ñun ay murid lañ waaye xamuñ Tuuba mosuñ fay ñëw te sëriñ bi nag li mu doon wootee loolu la yaa ahla barri yaa ahla bahri uju li barri bahri saxaay ñépp la bëggoon ñu wuy si woote bi ndax woote yonent bi alayhi salaam la. soxla nañ it ku ñu nosal suñuy ndaje màggal yeeg conférence yépp soxla na su ma kii waaye fi ne bu dara xëyee bu ñu wootee ña fay jiitu mooy ñu fa wowul ña fay jiitu ñaare mooy ñu fa wowul feesal jataay ba bu ñu war a ñëw ña fa war a nekk ñëwee duñu am fuñ jaar te koo ne xajal di mu mer loolu ñàkk nosu la waaye bu nosu amee danañ dem ba ñenn ñu ne xam fañ war a ñu ne fa boobaa ndaje yi bu amee dana tegu ci yoon waaye nit nañ bokk ñu ne sëriñ bay ñëw fii ñëpp gaaw ñëw dugg ba fees duñ bàyyil sax sëriñ yoonu mu jaar buy ñëw te ba gënee fii gis daje yoo xam ne bu ñu koy dajee barab ba ña fa war a nekk dong ñoo fay nekk buñ dikkee waxtu wañ war a ñëw la ñuy ñëw lañ war a wax la ñuy wax bu jeexee mu jeex kenn ku ne jariñ fii nag sëriñ bi day ñëw ci barab bëgg a wax ak nit ñi coow la raj-raj loo ba tax lam bëggoon du sotti loolu it ñàkk nos suñuy ndaje bokk na ci li ko waral bokk kon soxla nañ nosu boo xam ne bu dajee amitee ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw kuñ fa wut day jàpp ne bu fa demee day am du am yiw ndax laa tafa'alu shay'an bi ghayri izni buñ dundoon loolu rek dañuy noppalu ci yu baree bari soxla nañ it mbokk yi ku ñu nosal suñuy dëkk murid yi li am ay dëkk yu ñu sos ci Sénégal kenn xamu nu mu toll ay jamono sëriñ docteur sëriñ Xaadim Sylla mas naa wax lu ëpp 400 dëkk yu ñu xam recensé nañ ko ci te jàpp naa ne ëpp na ko foofu di way léegi dëkk yooyu yëpp nag genn buum la sëriñ bee leen yilif ndax moo yilif ña ko yilif ñooñu nag mën nañoo noso ci noo xam ne wenn doxin la ñuy doxe te daana am bu sëriñ bi masaan tere dara Touba da nga daan dégg la sëriñ bay tere Touba lañ fay tere ba Cheikh Abdoulaye Mbacké daan tere seetale dëkk bi ci yooyee fi duggoon te bokku ci kilifa bu mos di woot da nga naan la ñuy tere Touba lañ fay tere loolu nag mën nañ ko nos mu ne ci loxo yoo xam ne nii lu jógati àgg ci ñëpp ñu mën koo saytu nam waree su boobaa insha allahu taala lépp day gën a jag soxla nañu ku ñu nosal suñuy représentant ñiy teewal yoon wi ci biir réew mi ak ci bitim réew ba am na ñoo xam ne mënuñoo jot ci Touba waaye seenu ñàkk a jot ci Touba du tax mu xañ leen lu ñu waroon a xam te xamuñ ko wala lu ñu waroon a jot te jotuñ ko soxla nañ kon bu nosu ba nga xam ne ni barab bu ci nekk ku xam li sëñ bi doon jàngale xam gu leer nañ ñi ma nga fa ci làkk wuñ ko soxla nag waaye koo xam ne it ni sëñ bi doon doxee lay doxee bu jaamu yàlla jotee dana mën a ànd ak nit ñi wan leen ni jaamu yàlla nii la maanaa tey toog di waxtaane baaxul sëriñ bi sëñ bi amul moroom am na solo loolu mbokk yi waaye jëf ko moo gën nañ jëf luy wane ne sëñ bi amul moroom te mi ngi am na ci barab boo xam ne la ngay def yow ku dikk dana xam ne yow sa kilifa amul moroom ci li ngay def ndax taxawaay yu mat teyam ca nag loolu jàpp naa ne bu ñu nosee ñu ñu teewal ci barab yi dana tax loolu ëpp njëriñ loolu nga xam ne benn barab bu ci nekk day doon ak Tuuba bi maanal kalima sëriñ ba fa nekk teewal fa sëriñ bi doon fa sëriñ ba bi maanal kalima loolu jàpp naa ne soxla nañ ko lool te am na njëriñ lool it nag fii ci réew mi ak bitim réew ba kilifa yi jóg di dox fu ñu fi dem seen xol mën a sedd nga xam ne fu ñu fi jaar bu ëllëgee ñu yëg ne yokk am na waaye léeg-léeg ñu dem ci barab nit tuub dugg ci lislaam dugg ci yoonu murit ñu bàyyi ko fa ay at yu jàkk-jàkk gis ko mu génnaat ndax gisut ku ko teete te loolu mbokk yi masuuli bu rëy la kon sàmm loolu ba lu duggati ñu mën laa woon yoon am na njëriñ loolu te soxla nañ ko soxla nañu mbokk yi lool ku ñu nosal sunu i'laam jokkoo yoon wi li mu am ci ay xabaar yu war a tas ndax nañ bàyyi xel ne li mu baax le kenn xamul nu mu toll li fiy feeñ ci ay ngëneel fi yu kenn xamul nu mu toll waaye ñaari kenn du ko yëg ndax ñun la ñor ñun ñoo ko waroon tasaare maal asaf nag jumtuwaay yooyu ay benn ak i kuréel ñu ngi koy am di ci góorgóorlu
waaye mbir mi dafa ëpp loolu dafa mel ne yoon wi moo waroon am bànqaas bu jëm ci loolu nga xam ne tey bépp xabaar bu jóge ci sëriñ bi war a tas ci àdduna foofu lay jaar ñépp jot ci nañ ko war a jote nañ ko war a jote lépp lu ñu joxe foo lu jóge lépp lu fa jógewut dañuy xam ne wérul bi ci desit lu mat a leeral boobaa danañ ko leeral ñuy jàngale sëriñ bi lépp lu feeñ nit ñi da ci sikk sàkk di wax lu ci amut ab bayaan génn saxal ne lii la sëriñ bi jàpp lii la sëriñ bi wax di jeex waaye bu dul loolu kenn koy da ngay defa nga ne na nga ko déggee nga koy waxee muy coow lu jeex léegi-léegi waxee fenkoo ñu ne lu sëñ bi wax ñu ne sëñ bi lu mu wax ñu ne lu sëñ bi jàpp kon ay kuréel yoo xam ne tasum xabaar mooy doon seen liggéey ñu di ko jàng di ko déglu di ko gis waxtu wu ne ñuy tasaare fi ñu toll masalan tey Touba li fi nekk ci ay jumaa ki jàkk li fi nekk ci daare alxuraan li fi mokkal alxuraan par at xabaar ëpp ko solo ci diine waaye kenn du ko yëg ba ki démb sëñ Fallou Diop muy yëngu ci mbiri jumaa yi waxa dema téeméeri jumaa ak ñaar fukk ak juróom ñu ngi ci dëkk bi ñu fi julli àjjuma ndax mbokk yi xam ngeen dëkk bu toll ne Touba dun lim dun am jumaa yu toll noonu te waxuma jumaa yoo xam ne tur la waaye day fees dell àjjuma jumaa yi ñuy wax nii foo ci def àjjuma da nga gëm ne soxla woon nañ ko fi boole ci am ci bari jataay yi xam-xam yu mel nii dañ ko fay dundal bu Ramadan dikkee ñu fay woote di jàngale di yare tey bu fekkoon te am nañu tasukaay xabaar jataay yu mel nii ñi di ko tas àdduna di ko gis lu am solo lay doon barki démb maa ngi seetaan sëriñ Abou Baraka maa ngi koy dokkeel ci naafila gu am solo gi def am mbokk mu ko dugal Facebook ay naar laay gis li ñuy laaj mooy bii dëkk ban la ndax dañoo gis ay nit ñu ñuul ñuy wax alxuraan ji rafet noonu pour ñoom wërta mën a nekk kon ban dëkk la mbokk yi soxla nañ ko ñu nosal yooyu ndax ñu mën a jëm ci kanam lii daal lenn la ci li ma jàpp ne aajowoo nañ ko di ñaan ak di rafet njort nag ci ne Cheikh Mountakha mii bu fi yàggee àggale naalam yii insha allahu taala yépp dana saafaraw kon yàlla na ko yàlla yàggal fi ñëpp ñu ko ci jàppale maa ngi jégalu di baalu àq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah baarakallah yaa cheikh waxtaan wi am na solo lool jot na sëkk tam te leer na defe naa lu si dolli du am solo ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Bakk Abdourahmane sama borom guddal fanam wéral ko te bàyyi ko comme xelam dolli xam-xamam mu yàggal liggéeyal sëriñ bi ci wet gi mu féete bokk yi ko joxoon tomb bi am nañ ci yaakaar naa lu kawe njort ndax peeg na ko ci anam yu bari yoo xam ni li ci war a kawe na waaye li ci war a wàcc tam wàcc na ba tolloog li ko war a jëm ci waxtaan lu ma ci am solo ndax day mel ni mi ngi ko tàmbalee ci ni nosu wala nos sunnas yàlla ci suuf la te nag naka jekk loolu tëdd maanaam maanaam yàlla la mu tàmbalee bind muy dara ma ñuy wax atome wala ñu naan fépp suuf matière bu mën di doon moo xam li ñu defee minéral yi la moo xam li ñu defee végétal yi moo xam li ñu defee xayawaan yi la matière bu mën di doon soo ko dee dagg ba la nanguwut ku ko xaaj muy dara wala atome loolu fi ne am na ay composants am na ñoo annawaat am na ñoo ay électrons ay neutrons yoo xam ni daa am système bu ñuy doxee nga xam ni bu ci dérapage amee rek adduna bi jaxasoo fi ne
man la gën a tuuti gën a sew nga xam ne bët gën fi ne yàlla da koo nos fi mu ne nga xam ne ci la lépp taxaw. alxuraan wax na ko nag inna jaxalnaa li kulli shay'in qadra wa laqad jaxala llaahu li kulli shay'in qadra inna kulli shay'in xalaqnaahu bi qadar maanaam yàlla lépp ay norme la yoo xam ne maanaam dafa norme lépp moom borom subhaanahu wa taala mu nekk loo xam ne wax na ni mooy daanaka sababu réussite lu mu doon résultat bu mu mën di doon lu am na jaaxlu ne rek tansiim loo xam nga ci biir defe naa wax ne an-nizaamu nisful xayaa wala ñu ni nisful xayaati xaz wa nisful aaxiri nizaam maa nit ki am na loo xam ne yàlla da koy jox muy cër waaye nag la koy mottali moom ca na muy tëralee lay amee loola moo tax ñu gis lii ñu gis maanaam nit ñi nga gis koo xam ni day réaliser lu baree bari ci dundam te du fi yàgg sax gis koo xam ni dafa yàgg lool waaye daanaka du fi bàyyi dara histoire defe naa kooku Cheikh naa Xadim mi mu tudd doy na ci ci misaal sëriñ bu xool dara waaye lim bind donc boo ko doon seet ci at yi mu am da nga naa est-ce que lii mën naa nekk da nga naa ndax mën naa nekk waxuma laa ne yooyu mu tudd ca dëkk yaag ak yeneen i mbir yoo xam ni loola nos donc ko may nos lu nekk mu teg ko fa mu ko war a teg ndax bi mu jógee ci njëlbeenam rek la commencé bàyyi xel loolu ndax nos ci ñaari mbir lay tëdd ci biir ni mu waxe benn bi day jëm ci temps al waqt benn bi jëm ci ay moyens muy imkaaniyaat yi waaye boo xoolee sëriñ bi ci njëlbeenam lu wax walam azal mundu aqaltu taaliba maarafatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali xawliya kay laa yasiira umri kay laa yadia umri atxaba gis nga bëggul dara sànku ci waxtoom li njëkk mën na nit ki li gën a foor ci moom mooy waxtu moo gën a foor ndax nit ki ne bi nga ñëwee àdduna daa am diir boo fiy dund boo xam ne doo ko weesu te diir boobu ngay dund boo ko dendaleeg li nga fi soxla bëgg koo réaliser dund gi day gàtt lool ku ne xam ne nit ay bëgg-bëggam ay xeymam téefam ay càkkutéefam dafay baree bari par rapport ak diir bi mu fi war a nekk kon faaw rek diir boobu waxtu mu nos ko ci ni mu ko waxee mooy di fexe ba du ci sànk dara maanaam du ca def loo xam ne waxtu du ko sànk ci loo xam ne moom lu wërta dem la waaye bu seetee yam war a dem sax mu seet awliyaat seet yi ci gën a ñor bari na ñoo xam ne seen waxtu duñ ko sànk ci mooy yàlla waaye ca yañ koy teg ay facultatif lay doon ay tegandaay dañuy bàyyi maanaam dafa am muhim am aham day gis yoo xam ne la ñuy ne bënul waaye nag daa am lu gën loolu bokk na ci nos waxtu sëriñ bi ci lool la ak dundam feeña ci lu bare bari ci biir ay waxam ci yu bare bari yoo xam ne nos na ko wax na ni nos dana yombal nit mu àgg ci fa mu jëm tey jii bu njëkk ku musaa di jóge fii dem Dakar jaar Mbàkke jaar Njaaréem jaar Bambey jëm Thiès da nga def lu mat 3 heures de temps 4 heures de temps bu dee oto bu baaxut wala 3 heures la oto bi gaaw waaye bi ñu nosee yoon woo xam ne moom maanaam ku ba traversé da nga koy jéggi romb rek moom itam léegi daa demee par 2 heures de temps nga dem Dakar maanaam loolu misaal la ci lim ni am nos mën naa tax nit mu gën a gaaw àgg fa mu jëm Dakar tuxuwut Touba tuxuwut waaye fexe nañ ba nos yoon wi nos goo xam ni te loolu ci lépp lay am itam nag ci yi mu doon lim léegi ci nos yi yu ci ne soxla nañ ca temps yi mu doon yëpp nag ci yu ñu war a nos am na ci yoo xam ni la ca ëpp day dellu ci temps am luy dellu ci ay moyens wax na nos jaamu yàlla yi def naa duñ ci del si waaye mu ci am la sa doy na wax na nos jëflante yi surtout ci ëpp solo mooy ñi jiitu war a jiitu ña ca war a topp ca li benn tubaab waxoon ca at yële defe naa am na benn tubaab bu fi ñëwoon bu ni Sénégal parce que ñëpp dañu bëgg a nekk kilifa lu ñëpp dañu bëgg xam lépp maanaam nit ñi dañoo bëgg ci toll ci même mustawa maanaam boo dee xool réseaux sociaux yi fi mu ne day mel ni ñëpp a jàngale bu ñëpp a jàngale kuy jàng kon maanaam ku nekk yaa ngi publier dara ku ne yaa ngi publier te am na ñoo xam ni wax dëgg yàlla am na fu ñu war a mën a dellu ñoom maanaam ci ay dellukaay lañ am yoo xam ne ñu leen jigéen yoo xam sax war nañ ca mën a dellu
kon li war a jiitu ci surtout wàllu jëflante yi ñu jiital kilifa yi ña ca war topp ja surtout nag li ëpp solo ci liñ ci dégg ci wax ji mooy nos bi dafay am ci jaani fardi ak jaani ijtimaa yi nit ki war naa nos ak dundam moom digganteem ak boroomam digganteem ak boppam ci ni muy dunde waaye surtout digganteem ak société bi ni muy dundee ak ñoom te defe naa yooyu ci la gën a taxaw ci la gën a yaatal nit ñi bu ñu amee jàmm ci nos lay teg ni mu ko waxee bu fekkoon ni sens interdit sens autorisé amul lu oto yi fu ne fu neex waa jaar rek boo gisee fii kuy conduire ci Touba nga xam ne sareet yi amul ko dulaal amul dara wet gu ne la ñuy jàdde boo demee rond-point bii fi ne rond-point bii ci Mbàkke fi ne ku fay jaar ak oto ku ne bis bu ne nga dégg kuy xuloo démb rek maa ngi traversé am ko ni ñii xamuñ dara Ndakaar dañuy maye waaye fii duñ maye te rond-point boo xam ne 4 voies autorisé la nga xam ne foto ne auto li jógee kooku kenn dafa war a jéggi sax amul kenn waru faa jéggi parce que bu la kii di gis kee du la gis booy gis kii doo gis kee ñeenti yoon yoo xam ne yëpp day wër fi ne waroon nañ bu doon ci dëkk tubaab bi ay nit taxaw ci rond-point ba ab policier boo xam ne dañ naan nit ñi jàddal fi ne bis fi ne ay jéyee am ay jafe-jafe dama yoo xam ne maanaam ñàkk a nos circulation bi ak yoo xam ne yu élémentaire la yoo xam ne fi ne dañ ko sàggane ak yim wax yu bare ci yoo xam ni su ko defee kon defe naa ni waxtaan moom leeral na li ci war lépp leer na nos daal mënta ñàkk maanaam daroor la ci jaani fardi bi moo xam digg nit ki ak boppam la nu muy yooyee waxtoom nu muy nosi ak dundam ba ci na muy lekkeek na muy tëddeek na leen nel nu muy ko kan bi da ko nos waaye digganteem ak nit ñi itam ba ci mbedd mi surtout ak ñi muy jëflanteel loolu da koo war a nos boobu nag lay tax mu yomb te ci la ñuy jeexale mooy faw nit ñi xam lan mooy xaanuun maanaam am na lu ñu tëral doomu aadama bi ko yàlla ba bàyyi ko muy ngoyaay daf ko tëral la ay doxalin ak i jaar yi fu ma rati maanaam loolu ci ay loi faw nit ñi respecté ay maanaam loi yoon yiñ tëral ngir yi nii nañ ciy jëflante faw nit ñi respecté yoon yooyu di jëflante loxo may ku ne sa yoonu bopp ngay indi bëgg caa jaar te yooyu defe naa feeñ na ci biir ay misaal yu bari ci li mu wax bu dee ko faatu sëb sëriñ lay jullee ku ne ci dëkk bi ku ne gis nga ne léeg-léeg am na ci yoo xam ne da nga koy sëgg ndax léeg-léeg ñu ne diw jóge na fi muy mbokk nga dem ca armeel ya duñ la mën a wax heure bu ñu koy denc mën nga faa yendu ñu ni sëñ bi ñëwagut léeg-léeg am sëñ boo xam ne dañ koy tàggee nit ñu sang ko ba tëral ko moom ma nga Ndakaar war a ñëw jullee si ko maanaam yooyu nag moom am na ci loo xam ne ci wàllu kilifa yi moom maanaam du lu jafe loolu daal du lu jafe waaye lii wax ni aw yoon la ci te mooy wut ay heure rek waxtu yu ñu koy def rek soo ko defee kilifa ga moom bu ñëwee ndax jullee mbooloo koy def kilifa comme day ñaan rek mën naa ànd ci mbooloo bi ñaan lu mu bëgg a ñaan lépp mën naa ñaan taal lu mu bëgg ñaan lépp kon faw ñu respecté xaanuun yi maanaam mooy li ñu tëral ñëpp bokk war caa jaar faw ñëpp jaar ca faw ñu bàyyi ko xel ngir ab luwaa nag ñu mën ko respecté day am ay mbir yu muy laaj moom itam mooy na dëppook maslaha nit ñi fii itam bokk na jafe-jafe yi am na bokk na ci daa bari ay doxalin yi ñu tëral yoo xam ne nit ñi duñu yëg seen bopp aw doxalin ngir nit ñi sawar ca di ca dox nañ ca yëg seen bopp na dëppook seeni njariñ seen diine ak seen adduna di ca jage soo gisee jafe-jafe état bi am te kilifa diine yi amuñ ko ndigalu état moom souvent dafay contradiction ak maslaha nit ñi ci lu baree bari diine ji moom waxale wuñ ko adduna boo xoolee itam daanaka du am solo kilifa diine nag moom li ñuy wax bu fekkee xëy na xamu maslaha bu teew bi sax xam nga ni moom sa diine nangu na ko di ma moo tax ñoo ëpp baat nga xam ne bu ñu jaakee ci kilifa diine la ñuy ñëw kon mu loi yi di dëppoog intérêt nit ñi da ciy baax waaye nit ñi xam ko itam alwaay nit ñi faaw ñu am conscience ci xam ni fii ay doxalin am na fi doxalin itam nii la tëddee ak nii ak nii loolu defe naa li mu ci wax ci nos yi buñ nosee yii mu ne nañ ko nos defe naa ni ci domaine bu nekk rek daañ ca am ña ca yëngu daañ ca am xam-xam bu doy boo xam ni ndax buuxante bii mu junñi nga xam ne fi ne ñëpp seetlu nañ
maanaam sëriñ bi bu ku fi ñëw ku ne sëñ Muntaxa ba gis nga ni léeg-léeg mbooloo ma fay daje ñëpp mën nañoo joxe loxo waaye ñàkk dal ga day tax te kat loolu ñu bëri nañ fii dong la am na meen mbokk nee na bi mu demee Màkka aji asiatique yi nee na 1000 personnes mën nañoo daje di dox waaye kenn waaw waaye Sénégal ñetti Sénégalais rek fu ñu daje bu ñuy commencé ñetti Sénégalais rek oto ya gis ngeen lakk gi am ci marché bëkk démb rek li fi yàqu loolu mën naa ñàkk ay yoo xam ne mën naa ñàkk te noonu lay demee nag kenn mënu ci dara li feek désordre bi fawda bi mi ngi dem anarchie bi ay catastrophe lay jur yoo xam ne kenn mënu ci dara ba ci dëkkuwaay yii ñu dëkk fi mu ne demal mbal gii rek wër marché Ocass ci déeg lañ dëkk boo xam ne déeg bu xóot boo xam ne fi ne 200 millimètres 300 millimètres day inondé ci pax lañ am kan nañ am kan amul benn canalisation bu yóbbu ndox mi kër yi boo ko defaree balaa am même pas 20 ans kër yi yàqu ak investissement ci defoon man ay yëf la yoo xam ne lu konk lu ñu teg bët la loo xam ne te day mel ne dara xewut kon faaw nit ñi xam ne ay yoon am na fi ñu war a jaar ñu jaar ca waaye faaw tam yoon yi ñu yamale nit ñi bu ab yoon ba amee kuma am day kum amoon day kum neex jaar kum neex bàyyi ñëpp daal di jàdd yii mu jafe-jafe yu baree bari boo gisee rek am ñu am sañ-sañ ñu ni diw daal daa sañ diw sañut bu ñëwee ba diw sañ bu njëkk wax yu bari yi lu tax bi waxukaay jub nga xam ne ku ne sañ naa wax te kenn du la mënal dara sañ-sañ yi daal du ci la yëpp dérapage yi commencé kon defe naa sëriñ bi li mu wax leer na daanaka di ko jéem a commenter sax bootu mën ko lënd malaat li am solo daal noslu na ziyaara yi noslu na njàng mi noslu na jàkka yi noslu na armeel yi noslu na xasida yi noslu na asaka yi déggu ma nag mu tudd addiye yi am addiye yi dama xamul tax moom daa amut daa am norme bu ñu ko teg wala moom yëf man yëfi privé la noslu na daayira yi noslu na kër yi résidence xel mi noslu na daje mbooloo yi bis yi noslu na dëkk yi yëpp ay mbir yoo xam ne ba ci ñiy teewal sëriñ bi ci barab yooyu yëpp ak noslu surtout communication bi yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne ay ndixaal yoo xam ne benn bu ci ne rek moom man a doyen na ko waxtaan benn bu ci ne tem la boo xam ne doyen na ko waxtaan xëy na xataa yu tax mu tënkee ko noonu nuy ñaan boolu soxtaal defal na ko tëfee te xëy na dégg gi ñu amoon ci xëy na waxtaan wa jiitu woon ba tax ak suppi ko am ci koo xam ne gis nañ ko ci dawaayir yi am na yu ñu commencé def yoo xam ne waxtaan ñu ci am ay jéego ñaan sambu jëmale kanam waxtaan wi itam yàlla na mel noonu wala mu raw ko ba moom itam bunt gën cee ubbi kuwaat waaye ñu xam na am solo daal su ko defee kon day mel ni ci kilifa yi nga xam ne war nañu def ay taalixaat al ustaaz Saalihu Salaam di magum taalibe di magum borom ci jataay bi mi ngi fi sëriñ Abou Mbacke Bachir Mor moom itam di borom xam-xam boobu itam ay waxtaan am na solo lool mi ngi fi moom itam war naa jël kàddu sëriñ Moustapha Diop alkooki asuuf yi nee na asuuf yi la nañ ko asuuf yi léegi bañ ko fay la suuf moom itam war naa def taaliq su ko defee xam naa kon dañuy jox ustaaz Saalihu Salaam su ko defee bu noppee rek ñu jox kàddu gi sëñ Abou Mbacke mu sëñ Bismor bu noppee ñu jox ustaaz Moustapha Diop alkooki su ko defee kon ñuy jaajëfe ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah ndigal rek a tax may yëkkati sama kàddu waaye suñu Abdourahmane matale na jotale na waaye gannaaw ndigal jib na rek kon faaw mu ñu rek barkeelu lay doon ginnaaw bu ma siyaaree nag sunu sëriñ si fi teew la ko ci sëñ Muxtaar ak si Seexul Xadiim moom sëñ Muntaxa ak mboolem kilifa yi fi teew di sant ak sargal
sëñ Mbàkke Abdourahmane ci conférence bu dal bi te matale rafetlu naa ko lool ndax li conférence laaj ci wàllu xam-xam def na ko maanaam moytandiku ay détails andi ay généralité ndax nee nañu bokk na ci li maarloo doomu aadama ngan gu gudd ak conférence bu gudd kon moom wax na lépp tomb yi thème bi ëmb yépp andi na ko waaye ginnaaw moom moo doon conférence lu mën a dugg ci benn bu nekk mu di ko détaillé loolu ci débat lay génn ak ci question yi nit ñi di laaj moo tax débat ak question am solo ci conférence man ama ci leen lu may wax xanaa dolli ci rek ci jaarale ko ci buntu barkeelu ci dafa wax ñett ba ñeent yu am solo ci li ñu war a organiser wax na sëriñ bi ci boppam staffam maanaam ab jataayam ak i audience am ak i génnam na muy mel loola moom jamono laaj sax nag fi mu nekk nii ñu ni mu ko waxee ñu organiser ko dëggantaan loolu moom lu am solo la wax na itam yàlla muy information communication ak information loolu itam fi jamono toll laaj na moom ca saase ñoom ñii ñu commencé cee waxtaan buñ ci amee ndigal ndax lu jar a organiser la fi ñu toll nii ñaari yi ci des nag moo di ne mooy asaka ji mu tudd ak Tuubaa gi muy dëkk bi ak yeneen dëkk yi murid yi sëñ bi tabax sos asaka ji moom lu ne amee solo mësuma koo gis ndax yàgg nañ koo wax waaye li ma koy tënk rek moo di ne doomi Tuubaa yi nekk fii ak képp kuy yëngu ci wàllum njàngale seetlu nga ne am na lu leen yàlla may gone yi ci wàllu xel ak ci wàllu mokkal lu yéeme la ma jàppan ne nag man dama daa wax ne xawma li tax nuy wéeru ci gouvernement di ñaani bourse ak mayey bourse ndax yoon wi ci boppam war naa weesu foofu di yónni ay doomam yi nga xam te ni bu ñu leen nattoo ci Touba ñooy jiitu ñooy jël ndam la ñu yoon wi yebal leen dem jàng bitim réew fu nekk ñu dem fa ñu jël leen en charge te loolu asaka ji bu ñu organisé mën na ko maire bi moo ko war na def maire bi ci li ni dëkk di doxee maire dëkk bi am na obligation di bourser ñi am ndam ci njàng ñuy dem doomu dëkk bi waaye bu ko defut itam moo di ne taalibe yi seen jëm bopp war nañoo xam ne yoon wi moo soxla loolu su ko defee ñu organiser li sëriñ bi wax asaka yooyu bu demee na mu war a demee mbooleem gone yi fi nekk bu at mi jeexee bu ñu leen defalee concours ñi ci raw ñu yóbbu leen ñu jàng bitim réew asaka yooyu yor leen te mën na ko loolu moom lu am solo la bi ci des mooy dëkk bii ñun ñëpp xam nga ne Tuubaa fi turam yegg ak dayoom ci àddina bi wuute na lool ak nii mu mel ci mbedd yeeg salte yeeg lu neex waay def kenn ku nekk sa bakkan mooy sa droit wala say ahkaam yoo war a tënku maanaam dëkk la boo xam ne man mi ci laa bokk kenn ku nekk sa bëgg-bëgg nga jiital bàyyi dëkk bi nga naaw te dëkk bi la ñu war a jiital ndax tur wi moo rëy ak fa mu egg ci àddina bi moo rëy waaye rek maanaam soo xoolee loolu li fiy xew ci fu neex waay samp fu neex waay def mbaar ak sareet yi fu neex waay taxaw ñi borom oto yi sax lu leen neex def waaye dama ne loolu itam moo gën a laaj organisation waaye gone yi ci sareet yi nag ñaara ci metti mooy ñi toll ci jàng ñooy dawal sareet loolu mu ci gën a metti ak ñàkk yar bi nga xam te ni ñu ngi ko jël ci mbedd bi loolu ñëwaat gën cee metti waat waaye nag ñoom du ma leen wax dara ñoom du ñu responsable ci loolu ñi responsable non seulement moo di seeni waajur ak ñi leen jox tare waaye ñi am alal ci dëkk bi ñooy responsable parce que ñoom bu ñu organisé wul économiquement
kon Touba gi tey mën nañu wàññi ñaar fukki usine ak juróom-ñaar yu wër Touba te boobaa kenn dootul xëy di lal sa di wër yor sareet mbaa ngay mbaal ci bedd waaw li taxu yéen ñi borom alal yi nekk ci dëkk bi mën ñu organiser wu war nañu am fii tey ñaari banque murit ci biir Touba yoo xam ne taalibe koy moom usine lu nekk war nañu ci am usine buy defar meew buy di defar beurre buy di def jus ci màggal ñu ko jëlee ba keer ak li fa nekk ci fur wi te ngeen amee xaalis bi loolu lu laa ne moo ma gën a ñor ci organisation bi ci war a def ci dëkk bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jéggul nag Salih salaam am na solo lool defe naa loolu ñu xam ne lay waxee ak yitteeg pëstéef ndax day lu ñor maanaam te lii mu yëg tam taalib bu ne moom nga ko yëg nag Touba fi mu ne su ko defee xam naa sëñ Bas bismillah sëñ Abo mu sëñ Bas moom defe naa moom la ñu wax kàddu gi sëñ Abo bismillah dafa mel ni comme xam naa waxtu bi dafa mel ni mi ngi jéggulu sëñ Moustapha Diop alkoki alfaylu al suuf yi ndax wax dafa def ci la xaw a gàtt la wax kon bisimilah sëñ Abo waaw incha allah mat na ba noppi wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ndokkeel ñëpp di jiital ci lépp ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di sant ci jataay bi ak waxtaan waa am solo wi imaam sëñ Bakki Abdourahman macha allah waxtaan wi nos nga ko ni sëñ Mamba la tàmbalee nga tàmbalee ko mooy ngëneel yi daje ci jataay bi ñu koy defee ci biir jàkka ji néegub yàlla bi di ko defee ci pénc mi daarul minan waaye bokk ci kër yi Serigne Touba sancoon ci Touba sancal ko boppam daa fi ñëw kon mu ne ci biir dëkk bi biir Touba loolu di ngëneel di ci weeru Ramadan waaye ñu dolli ci it di bisub aljuma ngëneel yooyu yëpp nag noo ngi ñaan sunu boroom dajale ñu ci dafa mel ne bu ñu dégloo waxtaan wi sëñ Bakke nit ki nos ak dundam dana sakkanal ak dundam jataay bii rek misaal la ci jataay bi bu fekkoon dañoo ñëw ba agsi rek bëgg a sottal lépp tey te fekk ay jataay jiituwu ko woon tànn thème yi tànn waxtaankat yi dafe naa waxuma la fanaan fi waaye mën nañ fee am ay fan ni nga ko waxee itam sunu borom wane ne nit ki dafa war a nos ak dundam ba tax mu nos ponki lislaam yépp ni mu ci jaare benn par benn ba ci jihaad ji nga xam ne sax moo gën a naqaree nos ndax fitna la ñu nos ko ba noonu nga ko waxee waaye andi nga yu baree bari yu ñu war a nos waaye naa ci jël benn jàkka yeeg yépp waaye armeel yi itam armeel yi moom yu ci mat a bàyyi xel la fan yii rek bis bi del seegut dem naa fa am mbokk mu ñu taxawu am na néew boo xam ne bañ koy jullee defe naa booba li tee ñu noddu timis matul fukki minute te ko jullee moom wóor na ma ne dub jaahil waaye booba yàkkamti na te ñàkk a nos rek moo andi loolu lépp kon nos gi lu ci am solo la dafa mel ne nos nag mbir yi dafa mel ne mbokkum yar la nit ki day mel ne mu nosu ak li ngeen wax ci raj loo beeg xat-xat loo bi ci sëñ beeg yépp dafa mel ne nit ki faw ab yar laltaayal ko mu soog a mën a nosu waaye nag mën nañoo rafet njortu bu baax
ndax ni nga ko waxee léegi waxtaane woon nga ko lu fukki at ci gannaaw ci Darou Moukhty nga gis na yu baree bari mel na ne mi ngi lijjantiku ni nga ci indee ci wàllu xam-xam Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawaay bi mu ci def mën nañoo rafet njortu yi ci des yëpp nag ndax damay defe ne pour mbooloo mi nosu ki amee xiyaada bi ki jiitu faw mu waajal boppam ba bu nee jaar lañ fii rek ñëpp jaar fa dafa mel ne loolu mënu cee ñàkk kon ñi nga xam ne ñëpp xëy na mbir mi mën naa dem ba tegu ci seeni loxo nañ waajal seen bopp wala nañu leen waajal loolu nag day law ndax yoon wi dafa bari ay kilifa ay sëriñ ay cheikh ba ku jiite ñaari nit sax kilifa ga kon nag képp ko war a jiite na nga waajal sa bopp ba nit ñi doyloo la ba foo leen aw la ñu man fa aw loolu dana tax nos bi gën a yomb ci yi nga xam ne mënee su ko ñàkk a nos sëñ Tuubaa mi nga indi sànq naa la joxe na ci lay tëje sëñ mag bi bokk na ci li ko gënoon a tax nos mbiram yomb ko mooy murid yi mooy melow boppam melow jëmmam moo jiitu woon ci yaram moom melow jëmmam sëñ Bakki bu sa misaal na ko ca way waa ne mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaatim ne sëñ Tuubaa ku tëy ku raglu nee na mbooloo mi ne ci wetam mbooloo murid yëpp buñ masaan toog ci jataayam ñoom ñëpp dañuy jàtt seeni loos ñoom ñëpp boof mel ni amuñuy làmmiñ kenn du wax mu ne takat walaysa bi sultaanin yuxaafu aqaabuhu wala jawruhu aw ba'suhu aw mazaalimu du buurub àdduna boo xam ne dafa bari doole bañ ragal dooleem tax ñu ragal koo ñàkkee war ma mu ne déedéet waaye ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek dafa waajal jëmmam ba ñëpp wekk ko ñëpp ragal ko walakinnama taqwa wal azzu kulluhu fama tazza illa al atqiyaul akaarimu kon daal waajal jëmm yi defe naa ci ñi njiit yi loolu nañ tàmbalee nos bi foofu moo ngi jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu barakallahu sëriñ Abo gàtt na waaye am na solo andi na ci lu am solo ci li sëriñ Mbàkke doon wax ci nas bi defe naa ni ma ko waxee rek tomb bu ci ne mat na waxtaan xëy na li duuf ci nag bi xajul ci cin li su ko defee loolu sëriñ Abo wax rek ci laa jeexal mooy kilifa yi am na ci loo xam ne seen masuliya la ndax dañ naa tegale ca ndab lu jëkk la bari na ci yoo xam ne moom ci niveau kilifa yi ci lay nekke waaye du tee nit ñi itam nun ñi buñ fi jógee ñu kenn ku ne ci ñun xam ni lii da ko war a dund moom bul ne kenn la ci wax dara nun ñii fi ne mbooloo mi fi ne bu fekkee kenn ku ne ci ñun jógee na fi dem ni li ma fi dégg naa commencé appliquer meneen mbooloo def ko mu daal di jàkk bal yaxtabir min nafsika al aadaba wala tutaalibin bihi al ashaaba maanaam ñun fi ne dañuy yaraate waaye maanaam fi ne lislaam buy santaane dara maanaam kilifteef même woy jur fi ne li kilifteef di fort sañu ko réclamer maanaam boo ko réclamer rek yéeyootoo ko ab sëriñ te réclamer ci taalibeem dara du woy jur du kenn maanaam ki ko war a joxe kooku lay insister ni na nga ko joxe waaye yow mi ñu ko war a jox doo ko laaj moo tax kon njaboot yi bu ñu jógee kenn ku nekk lii ay teggin yow commencé ko appliquer sa bopp bala nga koy appliquer ci keneen noonu la kenn ku ñu day daal jóg defe ni moom day fàtte bopp moom commencé di fàttali ñeneen di waar ñeneen di éduquer ñeneen di fàttali ñeneen su ko defee nag man ginnaaw fàtt naa sa bopp di fàttali kee ku ne fàttali sa bopp di fàttali kenn fàttali ko kon mbooloo mi fi daje nañ xam ne lii ñu fi déggee kenn ku ne am na ci loo xam ni fa nga ne yow xam nga ni am na lu la ci laal lu la ci concerné soo jógee appliquer ko ku ca amati kilifa ku doonati kilifa ci dara ci mbir am nii wax sangam nañ ko war denc heure bi nañu lañ ko denc wax sangam ba jeex ngénte daj maanaam li ñuy yàq temps ci yooyu kenn ku ne war nga ci sa niveau ba nga nekk sa biir kër nga commencé def dara su ko defee kon mën naa saafara kon ñu ngi del sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan borom subhanahu wa ta'ala jataay bii yàlla nañ ko fi toogal ay jataay te ñu sëriñ kilifa gi ci biir sëriñ Mouhamadou Mountakha sëriñ Mouhamadou Mountakha
yàlla bàyyi ko fi moom itam mu yàgg lool liggéey bi nga xam ne ko yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ñu ànd koog moom ak njaboot gépp ak taalibe bi yépp ku am seetlu moom sa xel dana dal ku am xel sa xel dana dal bu baax a baax a baax ndax li ñëpp xam la am na loo xam ne moom daanaka yéen tudd am na seen mbokk Muntaxa Mbay defe naa Muntaxa Mbay keroog bi sëñ bi toogee dañuy waxtaan mu ne bu doon permis ba ni da koo lang de sëñ Muntaxa bu doon xilaafa bi bu doon permis ba ni da koo lang maa permis jënd ko da koo lang loolu ma jam da koo lang loolu moom loolu day dalal xel day dalal xel waaw day dal mën nañ cee dal xel bu baax daal xanaa ñaan yàgg ci ginnaawam rek te jataay yi ñu yàgg koo taxawee te daje ci ngërëm ak sëriñ bi li ñu fi wax lu ci jub borom bi sant ak gërëm lu ci njum te ñu ngi koy jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci tomb yu am solo wala tomb bu am solo boobu ni mu ko leerale ak ñi doon commentaire muy sëriñ Salih Salam ak sëriñ Abo Mbacke muy tomb bu am solo boo xam ni ko sëriñ Mame Balla jeexale rek mooy ñetti mbir la mooy diggante nosug nit ki ak boroomam ak diggante nosug nit ki ak nit ñi ak diggante nosug nit ki ak boppam kon day mel ni tomb la boo xam ni ci kaw la jóge waaye dafa war a wàcc nekk loo xam ni dafay nekk lu ñëpp gis seen bopp kenn ku ne dund ko ndax loolu mooy tax nosu bu mag jàmm kon day mel ni xam naa xataayu waxtu wi moo tax waaye am na kilifa yu waroon jël kàddu ak ñoo xam ni waroon nañ leen tudd ci seen teewaay ci jotaay bi ndax académie Minane membre yi ñu ci ëpp teew nañ wala ñu ci bari bokk ak yeneen i kilifa yoo xam ni teewe nañ jotaay bi waaye ci ndigalul kilifa yi rek ñu sàmmoonteeg waxtu wi xam naa ci coordination wu site bi di académie Minane mi ngi def direct ànd ko ak yeneen web TV yi muy Istikhama TV Siwal TV Alxadimiya TV Ndindi TV ak Bichri TV ñoom ñëpp ñu ngi koy def direct di dollee sant ak a jaajëfal it rajo yi nga xam ne am na ci ñu koy def direct am na ci ñoo xam ni danañ jël waxtaan wi di ko jàllale ay yoon ba ñu jot ci waaye di sant it mbokk yi ci seen teewaay bu rafet xam naa kon bu ñu fàttalee rek tomb bi nga xam ni moom la ñuy jël ci waxtaan wi di ñëw ñu fàttali leen ko dañuy daal di jox Serigne Cheikh Khadim ibn Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom moo jiite académie bi mu am kàddu yu mu jàllale. kon ñu jàpp ni waxtaan bii di ñëw incha allah buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm mooy ajjuma ji di ñëw ci même heure bi ci barab bi tëdd bi ñu ngi waxtaan intihakul arad wa ishaatul fahisha wa xatruhuma fil mujtama maanaa yàq der ak siiwali ñaawteef ak danger yi ñu am ci askan wi danañ ca ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud mu cay feggoo ak Serigne Cheikh Mbacke Ñang kon loolu mooy doon sunu tomb waxtaan ajjuma ji di ñëw incha allah kon sëñ Cheikh day mel ni kon waxtaan wi egsi nañ ci fi nga xam ni foofu la tomb bi eggee ci ànd ko mbokk yu tedd yi di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ak it toogin wu jekki wi ak tomb bu am solo bi nga xam ne sëñ Mbacke Abdourahmane jàngat na ko muy lu am solo ndax li ñuy wax rek mooy di wax nit ñi lu leen di fàttali ak a jëriñ ci seen diine waaye nag seenu dundin ci seen biir it dafay doon loo xam ne mënul ñàkk ndax loolu mooy mottali seen dund gi nga xam ne war nañu ko dund diine ji ndax jëflante gi bu rafetul sàmmoonteeg teggini diine yi du yomb ndax tudd na ci lu demee ni jàkka yi tudd ci nosub njàng mi tudd ci nosub barabu dencukaay yi muy armeel yi xeet yooyu yëpp loolu yëpp dafay doon loo xam ni dafa am aspect wu diine boo xam ni fokk ak nosu da cay maanaam su ko defee ñu man koo defee defin wa gën a rafet boo xam ne dafay dëppoo ak diine ndax
diine moom kenn da cee mënta def dara te àndul ak xam ndax diine amuñ ci luñ ciy jëf di ko làmbatu julli kenn du ko làmbatu das koy jàng xam la cay ay warteef la cay ay farata ak la cay ay sunan ak yeneen ponk diine bu ci nekket xam day ji d'abord war a jiitu jëf la kon loolu moo tax nosu gi ak lu mu ci mën di doon ñu koy defee nam war a nekkee loolu day doon li nga xam ne danañ dimbali ci dund gi waaye dafay doon loo xam ne danañ dimbali it ci sunu diine bañ mën koo rafetal gën gaa rafetali kon sëñ Cheikh day mel ni kon xam naa kon ñu jotaay bi dafa mel ni kon sa kàddu gi rek la ñuy neggandiku incha allah waaw jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Okay. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi dellusiwaat sant yàlla sunu boroom waaye di nuyu mbooloo mépp di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam di ko nuyu di wax amin ci ñaan yëpp di ko sant itam ci joxe gi mu joxe waat ndigal ndax keroog bi ñu jox ndigal dafa wax ne lii dafa bokk ci liggéeyu Serigne Touba yi dafa bokk ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba kon na ngeen am ngeen ndigal jox naa leen ci ndigal na ngeen ko taxawee na ngeen ko daan taxawee waaye ñu sant Cheikh Mamadou Abdallah moom Cheikh Moussa Bachir imam ci taxawaayam bu rafet xam ngeen ne moo ñëw ubbi ko toog ak ñun du yàgg kon ci kàddoom yooyu mu tàmbalee woon rek moom laay tëjee muy kàddu yi sant rek di leen sant ci taxawaay bi rawaat na bis bi taxawaay bu rafet bi nga xam ne suñ conférence yi wala suñ jàngalekat yi di sëriñ Mbàkke Abdourahman fekk ko nag sëñ Maam Balla waaye waxtaan niñ ko yaakaare woon mu indi ci lu kawe njort ndax ku ne xam na solos nosu am na solo lool ni mu ko waxee rek mbir moo nos rek mu mën a àgg fa nga ko bëggee ci diggante bu sakkan waaye loo nosut mën nga caa sonn te doo ca jariñu na nga ko na mu waree woon kon nag sëriñ Mbàkke ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla yokku leen ndax seen taxawaay rafet na lool ci diine ji ci xam-xam bi sëñ Maam Balla yow tam naka noonu lay sant bu baax lépp lu ñu doon séentu ba tànn la rek gis nañ ci lu ko raw waaye ñuy sant kuréel bi nga xam ne ñoo doon liggéey lu yàgg ngir tànn mawduwaat yi muy thème yi ñuy waxtaane sonn ci lool muy lajnatul almiya commission culturelle bi nga xam ne sëñ Cheikh na Abdou Wadoud moo ko jiite waaye ànd ci ak ñu lu yaatoo yaatu ci boroom xam-xam yi ci dëkk bi ñu di ci sonn guddeeg bëccëg liggéey ci liggéey bu yàgg liggéey ci liggéey bu yaatu boo xam ne pësteef lañ ko defee ak yéene ba tànn thèmes yi ñu tànn kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam di leen ñaan rek ci barkeb sëriñ bi yàlla fay leen ndax ñoom kat da wax liggéey boo wootee bu sëriñ bi wootee ci wàllu xam-xam
ñoom nga cee gis mbaa ñoo cee jiitu kon nag ñu leen di sant bu baax a baax a baax di leen ñaanal rek yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen ndax seen nekk bi am na njëriñ lool ci yoon bi am na njëriñ lool ci dëkk bi waaye am na njëriñ lool ci diine ji ñu sant ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñun muy ñi nga xam ne te ñu war cee jiital ñi nga xam ne ñooy ñëw di teew ci àjjuma ju jot àjjuma ju nekk bañ ko tàmbalee ba léegi di ci feeñal yitte ndax gis nañ yitte jiñ jox jotaay xam-xam yi waaye rawaat na jotaay bi ñuy defee fii ku ne gis na yitte jiñ ko jox wax dëgg yàlla dañeen ci sant bu baax a baax da ngeen a xam ne seen yëf la yëfi Sëriñ Tuubaa la ñoo ko bokk waaye nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax di ñaan rek yàlla doolu leen tawfeex ñu man di jariñu itam ci njàngale mi ñu fi jàngale ci waxtaan nañ fi waxtaan ñi ngi sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ndax mbir mu ne finance mënu caa ñàkk waaye ñu ngi ciy jàppale te Cheikh Mamadou Mountakha waxtu wu nekk mu di ci jiitu xam ne moom la ñuy liggéeyal waaye waxtu wu nekk da ci def loxoom kon mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale ñu nekk ci dëkk bi waaye rawaat nañu ci ëpp nekk ci bitim réew Sëñ Sadio mi teewal leen fi ñu di leen sant ñoom ñëpp fu ñu mën a nekk ci Italie ci Espagne ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ci Amérique ci Canada ak fu ñu mën a nekk gis nañ teewlu gi ñuy teewlu xam waxtaan yi ndax loolu mooy li ci gën a am solo waaye gis nañ ànd gi ñu ànd ak ñun gis nañ jàpp gi ñu ciy jàpp waaye fàttewuñ presse bi muy média yi ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax ndax ñooy tax ñu sori man cee jariñu ñu sori man koo ànd ak ñun di ko teewlu ak ñun waxtu wi ñu ciy jariñu ñoom itam ñu di jariñu kon ñoom itam seen liggéey am na solo lool moo xam ci internet yi la moo xam rajo yi ñu koy jox la moo xam télévision yi ñu koy jox la ndax ñëpp dañ koy teg ñu waaye nit ñi ci jariñu ci lu yaatu ci lu génn réew mi ndax international la fu ne ci réew yi dañ ciy jariñu kon nag daal ci tëj rek ñu ngi sant ñëpp di ñaan rek waxtu wi nga xam ne yàlla moo ñu defal tawféex ñu di ko ci defal muy weeru koor ak bisub àjjuma yàlla defal ñu tawféex koor gi yàlla may ñu ci ay njéggal ay yërmande ay jàmm ak ay xéewal bañ woor ko ni mu gën a matee ni ko sunu borom gën a gërëmee ñu woor ko te yàlla fayuñ ci ngeen ji fay te yàlla bàyyiñu fi ñu woor ko ay koor yu bare Cheikh Mamadou Mountakha yàlla bàyyil ñu ko fi ba mu àggale liggéey bii mu bëgg a liggéey Serigne Touba ndax moom ku ne xam ne amul soxla ci lenn ci àdduna waaye liggéeyal Serigne Touba moom ñor na ko lool kon nag yàlla ko fi yàlla bàyyi suñ kanam ba mu àggale naar yi àggale yéen liggéey bu ñu bëgg a liggéey Serigne Touba yépp waaye ñu nekk ci ginnaawam yàlla doolu ñu tawfeex doolu ñu dimbali jotaay ñu yàgg koo teewee te yàlla nangul ñu lépp ndax jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba rek lañ jublu mbool nit ñi man cee jariñu kon nag jërë leen jëf ñi ngi sant bu baax suñu bokk yi nga xam ne ñoo ko bokk waaye nag yitte yi dafa bari te ku ne xam na ne bàyyi la nga doon def ñëw toog fi yendu fi lu metti la ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant xam nañ ne seen yëf la sëñ Moussa mi sax moom laa bëggoon lii mu def ko xam naa moom bëggoon naa moom mu defal ma ko waaye ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp xam ngeen ne seen yëf la ñoo ko bokk seen teewaay itam am na ci solo lool ñu ngi leen di sant bu baax di sant ñëpp di sant borom xam-xam yi nga xam ne fu ne dañ fay jógee mbir mi yittee leen lool ndax mbirum at la bañ ci tàmbalee liggéey yàgg na waaye fu ne ci dëkk bi lay borom xam-xam yi jógee di bàyyi seen yitte di ñëw di ko ànd ak ñun sëñ Saliou Salaam mi doon wax léegi nag moom dafa fekk ñun namoon ko lool nag moom itam ñu di ko ñaar rek moom itam yàlla gën ko fee yàggal ko fi gën koo dëgëral mu yàgg fi moom itam kon nag ñu ngi sant ñëpp daal jërë leen jëf jasaakumullah xayral jasaa